ci guddi googu ñu wàcce téere bi muy guddig laylatul qadri wala guddig anisfu min sha'baana naa li gën a wér mooy laylatul qadri la ci guddi googu yufraqu la deefi fasale kullu amrin mépp mbir hakim mari mu ñu xereñee guddig laylatul qadr bu dikkee li war a xew ci jamono boobu ci guddi googu lañ koy dogal yépp ñu war a juddu ci at mi ñu war a dee ci at mi xewal yi war a wàcc ci at mi ak ña mooy jaari ca ñoom ak natt yi war a wàcc ak ña mooy dali laylatul qadri lañ koy dogal dégg nga ak warteg yi war a wàcc ak ña koy moom ak natt yi war a wàcc ak ña mooy dal ak ñi war a dee ak ñi war a juddu lépp ci guddi googu lañ koy dogal nañ ko dogale rek nun lay xamee nag moo tax ne fii ci guddi googu di guddi gu barke googu yufraqu la deefi fasale mooy la deefi dogalee kullu amrin ñépp mbir hakim mari mu ñu xereñee amran muy santaane masdar maana wii la bu xam ne day fedd li yufraqu meneen dinaa mu tukkee ci ñun fekk loolu nag dogal lay du boxoo ci ñun yàlla li ñuy xatte ne mooy am ci guddi googu mooy doon luñ dogal lu xam ne du jaas inna naka ñun yàlla kunna nekkoon nañu mursiliina de way yónni yonent yi yonent bu mos a xam rek ñun yàlla ñoo ko yónni muy Muhammad mi di wax ak yéen ak ñi ko jiitu yépp
suñuy ndaw lañ ñuy xebal ci yéen pour ñu xamal leen liñ leen sant xamal leen liñ leen xaye xamal leen li ngeen war a fas ñoom ñu xam-xam buñ leen war a jox buñ leen jox dangeen ko war a gëm xam ne xam le yàlla la santaane buñ leen indil dangeen ko war a topp xam ne santaane bi yàlla la xaye buñ leen indil dangeen war a respecté xaye bi xam ne xaye bi yàlla la samay yonente daal seen diggante ak ñoom nii la war a demee rahmatan ngir yërmande min rabbika gu tukkee ci sa borom fekk yónni yonent yërmande yàlla la ca ka ñu yónni yërmande yàlla itam ca ñu yónni ci ñoom kiñ tànn def ko muy yonent muy tiraanga bu rëy ku ne xam ne yàlla di jëflante nag moom ci yërmandeem waaye ñi xebal ndaw ci ñoom ndaw loo xam ne daf leen di wan li rafet seen diggante yàlla wan leen li ñaaw seen diggante yàlla ba ndaw loolu buñ ko déggalee ñoom dañ mucc dañ jëriñu ñoom yónni gën yónni yonent ca ñoom teewul yërmande yàlla la de wana rahmatan ngir yërmande min rabbika bu tukkee ci sa borom innahu nag moom sa borom moom sa borom as-samiu moo de aji dégg mboolem waxi bindeef yi al-alim moo de aji xam mboolem jëfi bindeef yi lépp bindeef yi xam na ko lu ñuy dégg ci ñoom dégg na ko lu ñuy xam itam xam na ko rabbu samawaati mooy borom xasamaani juróom-ñaar mooy ki moom xasamaani juróom-ñaar moo leen bind li fee dox moo koy doxal wal ardi ak suufi juróom-ñaar mooy ki moom itam suufi juróom-ñaar wama ak li nga xam ne baynahuma nekk na ci diggante xasamaani ak suufi ni ki niir yi ni ki ngelaw yi ak bépp mbindeef bu nekk ci jawwu ji rek xamal ne borom bee ko moom de in kuntum bu ngeen nekkee moo xiri na de way hóolu ne moom xasamaani moom suuf yi moom li ci diggante bi su ngeen hóoloo loolu te ngeen a hóolu xale ne Muhammad yonentam la ngeen gëm ko ba su ngeen hóolee loolu te ngeen a hóolu xale ne Muhammad yonentam la ngeen gëm ko laa ilaha déet bur boo xëyoo jaamu illaa huwa ndare moom moom yàlla rek mooy almaabud bil xaqi mooy koo xam ne soo koy jaamu yaa ngi ci dëgg soo ko jaamu wut ci neen nga nekk de yox yi dana mu dundal mooy def ci jëmm dund jëmm je doog a nekk de dund waaye kenn mënul jël dund de ko roof ci jëmm ku dul moom yàlla tabaraka wa taala wuyu miit te dina mu rey mooy dindi dund ci jëmm ñu ne jëmm je deena waaye ku dul moom rek man la dindi dund ci jëmm rabbukum mooy seen borom mooy ki leen moom de wa rabbu abaikum te mooy borom seeni baay al awwalina ñu de way njëkk moo leen moom seen maam yi ba ca maamaat ya yépp moo leen moom seen borom de su ko defee nag ñoom musrikoona yi yonent bi dee dekki la leen a wax ñi de ko weddi de ko gorojal lool ba yëf yi métti lool moom lay wax mu ne balli fi nekk comme ñoom musrikoona yi fi sakkin ñu ngi ci sikk de li nga leen a wax te mooy waxdaaniyatullaahi li nga leen a wax te mooy baasu moom de waaye fa ñu ko weddi yàlla boona mbiroom te ne ñu fo te muñ ci weddi ga sax di dañuy faral dala ñaawal ak saboote léegi li leen a wax ne yàlla kenn la seen xarit waruñ leen a jaamu léegi leen a wax ne yàlla xere jar na bàyyi xel moom de waaye gëmuñu ko te muñ ci ñàkk a gëm sax de moom de waaye dañ lay fontoo di la yëjjëkk a ñaawal balli fi nekk fu mu ñoom fi sokkin nekk nañ ci sikk ci mbiru bis penc yàlla boona mbirom danañ ñu fo boole ko ñuy caaxaat torop de la yëjji léegi nag bi loolu amee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen ñaan yàlla ñoom waa Quraysin allahumma saddid wa ataka alayhim allahumma ja'al alayhim sininan ka sinin Yuusuf ba mu xàgg yàlla yàlla nag mu dimbale ci ñii nga dëgg leen dëgg bu dëgër teg leen xat yu xam ne day mel ni xati Yuusufa ya mooy jom ñaari xati beekoor
ba loolu amee na xiif bu métti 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 moo leen dal ñoom waa Makka métti goo xam ne foo ko xàpp rek na tomb na ko léegi mënatuñoo teggi médd mënatuñoo teggi dara mënatuñoo teggi deret daw ka sax dañ koy lekk ndax xiif bu métti lool xiif bi àgg na ci ku génn ci ñoom bu xoolee asamaan day mel ni saxat lay gis ba yëf yem méttee nag Abu Sufyaan moo wax yonent bi ne ko yow de da ngay santaane jokk bokk xanaa ñun mag ñi nga mere waaye fi mu ne jigéen ñi gune yi ñu ngi loru ñaanal yàlla mu teggi tiis bi bala yonent bi ñaanalee booba la bekkoor ga dañ te la xiif ba dañee mën naa xam xiif bu métti boobu moom la ay bii di ñëw di wax mu ne ko farte xiif fuuglu leen rek wax nga ñu weddi la xemuñ ci dala yëjji yàlla dana la dimbale xaaral ci ñoom rek yow ma taati bis ba dana dikkee asamaaw asamaan bi doxaanin ci saxat mu biinin buraaji bir bisa ngi ñëw buñ xoolee asamaan dafa mel ni saxat la ñoo gis de dafa am ne seen bekoor bu tagga moom la aye bi de wane ñi ne déedéet bis la ci axiru samaan bu xam ne bu ñëwee boo xoolee asamaan day mel ni saxat ngay gis muy teg tane léegi tey bis penc ci taxaw ñi ne itam keroog fa du makkata la loolu amoon ànd ak wax yi nag wuutee sa xamu ci ndax li yàlla mi koy def ni mu ko mën a defee benn yoon noonu la ko mën a defee ay yoon loolu moo tax dégg nga mu ne bisa ngi ñëw buñ xoolee asamaan day mel ni saxat la ñoo gis mu doon lëndëm mu doon saxat su xam ne yax saa dana mu dikkal annaasa nit ñi ñoom dañ ko gis waa dañ wax ne hada lii adabun bugal la alim muraaji méttital xaaral ci ñoom bisa ngi ñëw buñ xoolee asamaan saxat la ñooy gis saxat soo xam ne buñ ko gisee ñëpp lay doon seen tiis koo gis danga xam lii mbugal la moo tax ne hada lii adabun mbugal la alim muraaji méttital ñoom ñooy wax ba tey ba xiif ba tatee ñu rabbana e yow suñu borom iksif yal na nga huññi am naa walis ñu alhadabu mbugal mi dal ñu innaa naka ñun moomi noonu woy gëm lañ ba xiif ba tatee bañ jaaxle lool xàgg na ci ñu naan yàlla boo ñu teggeloon xiif bi dañ dëggal sa yonent waaw ba xiif bu méttee lool xàggoon nañ ci naan ko yàlla bëgg nañ nga teggil ñu mbugal mi waa dañ dëggal sa yonent yaa rabbana yow suñu borom iksif yàlla na nga huññi am naa walis ñu alaa daa boo mbugal inna naka ñun su boobaa day moomi noonu woy dëggal lañ si sa yonent bi waaye booy nax nag ku xamut ëllëg ngay nax waaye koo xam ëllëg moom mënoo koo nax nee nañ bu tiis wi teggee koo dañu gëm suñu waxee loolu te bokkut ak li yàlla xam ci ñoom it li yàlla xam rek mooy xam de borom bi annaa lahum naka la leen di ñaxalee ak sigra waadu ma ñi nañoo def ba jëriñu ci waadu waqat jaahum te mbiroom dikkal na leen rasulun ab yonent mu biinun kuraaji bir ci yonent summa tawallaw topp ñu du moyu an hu walis yonent boobu waqaaloo ñi naan muallamun ku ñoo jàngal la li muy wax de dafa am ku muy làq dafa jàngee ji de ñaan majnuunun ku ñu jinneel la de moom day wax yi toppewul koo xam ne yonent bi yàlla dikkal na la wan la layu leer nañ wax la ko yàlla yónni nga ñàkk naan dafa am ku koy waxal li muy wax ñàkk naan kii xel mi ñorut dafa dof kooku bu la waxee ne dana waadu yi du waadu da leen ko teggil ci kaw teggil nañ leen ko rek waaye munuñ ñooy nax munuñ ñoo nax buñ ko teggee du tee ñu dellu seen cirque bi da dégg nga waaye annaa lahum naka la leen di ñaalee ak sigra waadu
ñii nañoo def ba jëriñu ci waaru mbugal miñ naan buñ ko teggee dañ gëm yonent bi suñ ko teggee du leen tax a gëm fi ñu ngee mel niñ mel waqad jaahum te mbirum dikkal na leen rasulun ab yonent mu binoon ku daaji bir ci yonent xam nañ yonent bi yàlla bu leen woon ay lay yu leer bañ xam ne kii ku yàlla yónni la nekkul de kuy waxantu su ma tawallaw topp ñu du mooyu an wëlis yonent boobu ñu lànk ne duñ ko gëm waqaalu ñu wax ne muallamun ku ñu xamal la li muy wax ñaan dafa am ku muy làqu de dem ci moom moo koy waxal li muy wax mu dikk de tuddoonal yàlla ko ko jox ñaan majnuun ku ñu jinneel la borom bi ne waa dañ ko dindi waaye du yàgg de dañ ko dindi waaye du yàgg inna naka ñun yàlla kaasiful adaabi way huñ ñi mbugal meleñ xiif bi moom dañ ko dindi xalilan jamono bu yàgg di rek lay do nag jamono bu yàgg di rek lay do ndax moom seen xam jàmm xanaa seen dundi àddina la waaye ku ci dee safara nga jëm kon jàmm ji du yàgg di ndax du waa dañ ko dindi gi du yàgg balaa yàgg da nga dajeeg ñoom ci Badar si rey seen kilifa yi jàpp leen su waaye mbugal dana xamaat mu ne xam naa xiif bi dana dëñ waaye su dañee yi leneen dana ca topp rek su fekkee duxaan bi joomo bi la kon dañoon na demee na niñ ko waxee su fekkee luy ñëw ci axiru samaan la bokk ci asraatu saxaati nag loolu mu du teggeeku moom loolu moom àddina day tukki rek waaye inna naka ñun kaasiful adaabi way fuñ ñi mbugal mileñ xiif bi ñoo jàmbat nii dañ leen ko dindil de xalilan jamono bu tuuti innakum naka yéen li ngeen naan inna mu'minoona waxu leen dëgg de yéen haa i doona way dellu ngeen seen kéefër gi buñ ko dindee ngeen dellu seen kéefër gi de bañ ko dindee ñu dellu ci kéefër ga ba xare Badar jotee ñu def leen lu amul morom mel na que ni xiif ba jeex na waaye yàgg jàmm ja yàggut de leneen toppaat na ja de dafa am ne innakum haa'iduuna ilal aaxirati da ngeen dellu àllaaxira dajeeg yàlla waaye firihin moomu nag wax dëgg ñu bëri rafetluñ ko nag affaire Badar lay wax naan ko yonent bi tuddal yawma nabtisu bis ba danañu jàpp albatsata jàpp alkubra badaaji magi bis ba ñuy duma yu gën a diis xéefar yi bis boobu tudd ko dana ñëw muy Badar inna naka ñun muntaqimoona way bugal lañ leen foofa de buñ fa àggee dañ leen duma de bis a ngi ñëw ci kanam dañ leen jàpp bu mag a mag te dañ leen duma de bis boobu mooy xare Badar te jàng nañ ko ci maxasi xayril wara mu ne bis bi alquran tuddee na ko batsatu alkubra tuddee na ko lintiqaam tuddee na ko lisaam tuddee na ko adaab itam mu ne wax leen bis boobu lii mooy yonent bi ak waa Quraysin ak seen beekoor gi ak seen caali di ak biñ ko dindee ñi delluwaat ci seen juba diga waaye fekk Badar ak leen a xaar ñi dem ci xisaab yonent yàlla Muusa ak Firawna mu ne wala xat fatannaa fitnaa loon nañ ñun yàlla mooy nattu woon nañ ñun yàlla qablahum ca njëkk xéefari Màkka yi xawma Firawna niti Firawna ñaak moom weddi yonent du ñoom ñoo ci njëkk Firawna ak bokkam ya bañ amoon yonent weddi ko de wa jaahum dikkaloon na leen moom Firawna ak bokkam ya rasulun ab yonent karimun bu tedd fa yàlla sama borom jaamam bu tedd fa moom muy Muusa moom la tànnoon ebal ko ci Firawna ak nitam ña pour mu jotal leen risalatullah waaye nit ñii def te mooy weddi yonent bi yàlla bi ci ñoom Firawna ak bokkam yi noonu lañ defoon de nga seet lam leen jural nag moo tax ne wala xat fatan naa nattu woon nañ qablahum ci njëkk ñi xawma Firawna niti Firawna ñi ak Firawna ak bokkam ya wa jaahum dikkaloon na leen moom Firawna ak bokkam ya rasulun ab yonent karimun gudaaji tedd fa yàlla at lu leen yonent bu waxoon mooy addoo na ngeen joxe li ma leen a xoo ma
ilay jëm ci man li ma leen sant te muy gëm nangu leen ko te wane ne nangu ngeen ko li ngeen a wane ne nangu ngeen ko nag mooy nangu may topp li ma leen defloo ngeen di ko def li ma leen bàyyiloo ngeen bàyyi ko Moussa bi mu demee loolu la leen waxoon addoo joxe leen li ma leen a xoo ilay jëm ci man li ma leen a wax nangul leen ma ko gëm leen ma te wan ma ne ma gëm ngeen ma ni ngeen ma koy wanee dama topp ibadallahi ay yéen jaami yàlla yi su dee munaada bu ñu asab yaawu ni daa bala kon noonu mooy firi mi dégg nga wala boog addoo joxe leen ilaya jëm ci man ibadallahi jaami yàlla yi ngeen téye banu Israil yi ngeen jaamal di leen teg lu métti lu ne ñoom laa bëgg ngeen libéré leen delloo ma leen ma ànd ak ñoom dem saam ba nga xam ne mooy mawtin aba ihim Moussa loolu la doon dox risala mu ngi dalee xoon ci xett li ñi gëm ci loxoy xéefar yi inni naka man rasulun ab yonent la lëkkum ñaxal leen aminun kër ku ñu hóolu ndawal yàlla laa ci yéen te sama borom moomu hóolu ba def ma ndawam ci yéen kon ngeen nangul li ma leen wax rek moo war a nekk de waan la taxloo ak itam bu leen fetterlu alallahi ci yàlla seen diggante ak yàlla ba leen ci doxale fetterlu sa diggante ak yàlla mooy de ko mooy bañ na doo ko topp ndawal yàlla bu dikkee boo dul ko fetterlu da ngay nangu ne ndawal yàlla la rek bu santaane dara boo dul ko fetterlu da ngay xam ne topp lii mooy topp yàlla rek bu hayee dara boo dul ko fetterlu da nga xam ne wat ndegu lii moo jaadu rek noonu la war a demee mooy leen da ngeen a defee noonu waan la taxloo ak bu leen fetterlu alallahi ci yàlla seen diggante ak yàlla ba leen ci doxale fetterlu de weddi yonentam te ko moy inni naka man aatikum danaa leen dikkee bi sultaanin ci lay mu biin wuraaji bir man yàlla moo ma yónni lii la ma yónni wax naa leen ko wan naa leen ayaat yu leer yu teg la ne man ku yàlla yónni la ñi wan ko nu ko soo noppi wut ci ñun dañ la jam man naa am dañ la taxawal jam la xeer ba nga dee la man naa am dañ la wax loolu fàtte ba nga dee la waaye nañ ko daal boo noppi wut ci ñun dañ lay jam mu wéy tonton ñoom ci loolu ne wa inni naka man ottu muslu naa bi rabbi ci sama borom wa rabbikum ak seen borom antar jumooni ba ngeen jamat ma jam mi ngeen wax ne da ngeen ma ko def xam naa bëgg ngeen ko de waaye yàlla lay doxale sama diggante ak yéen su ma ci musalee du ngeen ma mën a jam de jam mi ngeen wax ne da ngeen ko def xam naa bëgg ngeen ko de waaye du ma tere wax liñ ma yónni nag yàlla lay doxale sama diggante ak yéen su ma ci musalee du ngeen ko def de wa inni naka man mottu musluna bi rabbi ci sama borom wa rabbikum ak seen borom antar jumooni ba ngeen dema jamat wa in lam tu'minu bu ngeen dëggalu lii ñi xal ma fa'taziluuni beru leen man dama ne yàlla ma yónni su ngeen gëmee toppaleen su ngeen gëmul ngeen ba mag sama jàmm waaye man saagawuma ci kenn xasuma ci kenn waxuma ci kenn loo jagadi lu ngeen ma taxawalee dama jam man defuma kenn loo jagadi waxuma kenn loo jagadi fañ ma yónni rek ma ne yónni nañ bu ngeen gëmul ki xanaa man maay bana comme ku leen defu dara rek moo war a nekk de waaw man gannaaw xasuma kenn saagahuma kenn dóoruma kenn tooñuma kenn ci genn xaal dañ may yónni rek ma dikk ne dañ may yónni xanaa lu ku gëmul man na may bana man defuma leen lu ngeen ma jamee waaw waye lam toomino bu ngeen dëggalu lii ñi xaal ma waxta si loo ne na ngeen ma beru xanaa bu ngeen ma gëmul man may baxal sama jàmm nag waaye gaañi wéyi di ko lor ba mu xam ne ñii tooñkat lañ te am na kum doxale diggante moom ñooñu te mooy borom tabaraka wa taala mu ñaan yàlla boromam moo tax ne fadaha mu ñaan mu Muusa rabbahu boromam inna haulay wala anna haulay ne ko anna haulay ci naka ñii qawmun aw nit lañ mujrimoona ñu la way jeng mu ne ko ñii nga yónni ma muy Firawna ak bokkam yi aw nit lañ ñoo xam ne dañoo bokkaale te dañoo mën a tooñ itam nit ñu bon lañ loolu wax yàlla
borom bi nangu ñaan nga ba mu ko nangoo nam ko nangoo la wax daf ne ko daal bu guddee xàndal ak sa bokk yi la gëm ngeen génn dëkk bi fas yéene ñibbi Misra léegi Firawna dana leen topp soo demee ba ci géej ga boo dóoree sa xeet wi da ngeen xam yoon su ngeen jàllee nag bal gaaw a rocc xeet wi da ngay xaar bu Firawna ak nitam ñi dugg ci biir ndox mi nga doog a rocc ndax ñu lab waaye soo jàllee rocc sa xeet wi géej gi day dox seen diggante ñoom duñ mën a agsi waaye fa ñoo delluwaat ci seen kër ya te bëggee mu ko noonu ni ma ko bëggee rek mooy xam moo tax ne ko fasri na nga rañaan Muusa la wax ne ko na nga rañaan bine ba di ànd ak sama jaam ñi laylan ci guddi sura moom guddi lañ koy def waaye na nga seet aw waxtu ci guddi rek nga jóg ànd ak say bokk yi nga wax ne dañ leen war a libéré nga dem ak ñoom saam muy banu Israël yi la gëm innakum naka yéen muttabahoona ñuñ topp ngeen su ngeen jógee Firawna dana jóg ak dooleem topp seen ko bàyyi xel bu leen jotee faagaagal leen watruk na nga bàyyi nag albaxre géej gi rex wan mu daa ji dal soo demee ba ci géej ga nag boo dóoree saxeet ba xam yoon yaa sa gaa yi bu ngeen jàllee taxawal nag te bàyyi géej gi mu dal rek waaye bul gaaw a rocc ci saxeet bàyyil noonu rek yoon wa neja bañ soobu ci biir géej gi nga doog a rocc ci saxeet ndax ñu lab watruk na nga bàyyi albaxre géej gi rex wan mu daa ji dal innahum naka ñoom muy Firawna ki bokkam jundun lel lañ muxraquuna ñi dañuy labal laa leen a def Muusa defee ko nañ ko waxee ba mu àggee ci baxaru xalsam niti Firawna ñaa ngi ñëw jege leen mu dóor xeetam ci géej gi mu def ay yoon lu mat fukki yoon ak ñaar xawe ndox mi dafa daw ba fi ñuy jaar sax tooy xamu ci kenn ku ne ci Muusa jàll ci Muusa ak nitam ñi dal di jàll Muusa ak nitam ñi kenn ku ne dal di jàll benn tooy laalut la dut ci sa jëmm dut ci sa bagage bañ jàllee ñoom ñëpp nag Firawna dal di agsi nag ci géej gi xam naa dal di topp yoon woowu nga xam ne lañ defal Muusa mook nitam ñi bañ demee ba ci biir nag ba Muusa roccee xetam rek ndox ma daanu seen kaw ñoom ñëpp ñu la borom bi ne kam aji bari tara ko bàyyi nañu ko min jannatin ci tool wa yoonin ak i sewnde wa suroyen ak i mbayteef wa maqamin ak saxuwaay karimin bu daa ji tedd wa naxmatin ak xéewal bu xam ne kaanu nekkoon nañu faa kii na daway xawu mooy daway foytu fiha ci ñoom foofa ñu baxoo ci Misra wax ne fa ñoo faaga gali Muusa alali haddina ju nekk xam nañ ko fa tool yu naat yu nekk yu ne xam nañ ko fa yolli yu daw yu ne xam nañ ko fa mbayteef yu naat yu ne xam nañ ko fa kër yu rafet yu nekk xam nañ ko fa lépp lu de bànneexoo rek boo Firawna ak bokkam yi xam nañ ko Misra léegi nag loolu lañ jox gannaaw wax ne dañoo fagaagali Muusa léegi dañoo labi wacci ko fi rek kam aji bari tara ku bàyyi nañu ko moom Firawna ak nitam ñi min jannatin ci tool woo yoonin ak i sewnde yuy daw wa surohen ak i mbayteef wa maqamin ak saxuwaay karim bu daa ji tedd mooy tooguwaay yu rafet wa naxmatin ak xéwal mooy lu ñuy bànneexoo yoo xam ne kaanoo nekkoon nañu faakihiina daway foytu mooy daway xawu fiihaa ci naxma boobu borom bi ne kadaalika noonu la mbir mi demee moom de waaye nii la ko waxee nii noonu de la demee kadaalika noonu la mbir mi demee moom de waaye nii la ko waxee nii noonu la demee léegi nag loola nag ñoom bañ labee njëriñ yi ñeneen lañ moo tax ne wa awrasnaaha doon loo nañ lañ ba xalal yu bëri yañ ba gannaaw te dem lef ci géej ga dañ koo jox ñun yàlla xaw man aw nit aaxari na ñu di ñeneen man naa xam ci kilifteefu banu Israël ci la mujj daal
fama bakkat jooyut de alayhim ci Firawna ak ñoñam asamaaw asamaan wal ardu ak suuf de ñoom de seen déegi asamaan jooyu ci suuf jooyu ci arab da koy waxee nit bu fekkee dafa dee muy métti lu déegi wax ne asamaan jooy na ko suuf jooy na ko waxinu arab la mu ne ñii de xamuñ daraja jooju asamaan di leen jooy mbaa suuf di leen jooy moom de kenn du ko wax ci ñoom de mën naa xam noonu déggin la wala boog nit su fekkee dafay def lu baax su demee ba génn àddina barab bi mu doon jaamu yàlla barab boobu da koy jooy jëfam yu baax yi doon yéeg di àgg ca kaw fañ daan jaaree ca kaw foofu itam dañ koy jooy mu ne ñii xamuñ lu baax defuñ lu baax lu leen suuf de jooyee defuñ lu baax lu leen asamaan de jooyee mën naa am loolu mooy wax bi wala déedéet nit ku baax bu génne àddina waa asamaan yi fañ koy jooy waa suuf yi de ko jooy mu ne ñi de kenn jooyut leen fama bakkat jooyut alayhim ci ñoom ak samaaw asamaan wal ardu ak suuf ak maana moo ko mën a déggee rek borom alquran ne ñooy am amuñ loolu wama kaanu nekkuñu xoon muntarina dañuy yéexee ndég tuub baal ka ndege ñëwee ci Firawna ak bokkam ya mooy leen lu ñoo tuubee de moom daal dem nañ ba xam ne lii xëy dëgg waaye mooy leen ñu tuub te xalak lañ lañ leen def wala xat najjaynaa musaloon nañ ñun yàlla bani israila banu israil min adabi ci mbugal almuhin maraaji doxadal moom Firawna mbugal yu métti métti la doon teg banu israil ay sëtu yonent lañ mu def leen jaam dara seen doom yu góor yi te liggéeyloo seen jigéen ñi liggéey yu diis a diis Firawna ni la defoon banu israil ñun yàlla ñoo ci musal banu israil te ba nga xamee labal nañ ko moom Firawna moom ak ñamaandatoon wala xam najjaynaa musaloon nañ bani israila banu israil min adabi ci mbugal almuhin maraaji doxadal min Firawna ci Firawna su ma waxee mbugal mi moo de Firawna badal la ci alhadabi dañoo baamu min merek dafa am ñuy jàng man Firawna ana koo doxaati Firawna da ngeen ko dégg man Firawna ana koo doxaati Firawna am na ñoo noonu lañ koy jàngee innahu naka moom Firawna kaana nekkoon na mu aaliyan da aji kowe mooy de ku jéggi dayoo ci réylu minal musrifin bokk ci way jéggi dayoo yi neena Firawna ku beew la woon ku jéggi woon dayoo la moo doon xoote ne yàlla la kuñ war a jaamu la moo jël ay yonent ay sëtu yonent def leen jaam mooy jël ay bakkan di leen rendi ci caaxaan ñett yooyu lenn jooyoo mu ne wala xad yaxtarnaahum tànnoon nañ leen nag ñoom banu Israil ala ilmin ànd ak xam guñ xam seen mbir nag alal alamina ci bindee bi seeni jamono banu Israil biñ leen musalee ci Firawna teewut ñun yàlla tànn nañ leen tànn gi xam nañ ñiñ doo ci bindee bi seeni jamono ndax banu Israil ñu bëri ay yonente lañ waaw ma ne banu Israil ñu bëri ay yonente lañ donte am na ñu doy waar itam moo tax mu ne tànn nañ leen ci bindee fi seeni jamono ànd ak xam nañ seen mbir ci tànn googu nag ñu bari ay yonente lañ xam nga Israil mooy Yaqub ay satam nag wala qad ixtarnaahum tànnoon nañu banu Israil ala ilmin ànd ak xam guñ xam seen mbir sax nag tànnoon nañ leen alal alamina ci bindee fi seeni jamono wa aataynaahum joxoon nañ leen ñoom banu Israil minal ayaati ci mandarga wala ci kéemaan maa lu xam ne fii nekk na ja bala un xéwal mu biin gudaaji bir seen ànd ak Muusa ci gannaaw labal Firawna jox nañ leen xéwal yu bari loo mel ni mënnu lu mel ni salwa lu mel ni li leen daan leeral guddi ci seen tiiwu ba ak niir wa ak yolnde ndox ya balee woon ca doju Muusa wa ak ba nga xamee ne Firawna bëgg na leen a faagaagal ñu xaral leen géej gi ñu jàll yëpp ay yëf la yoo xam ne yàlla defal na leen ko wa aataynaahum jox nañu leen ñoom banu Israil minal ayaati ci mandarga wala ci kéemaan maa lu xam ne fii nekk na ja balaa un xéwal mu benn gudaaji bir
léegi nag ñoom musrikoona yi dañooy weddi dekki bokk na ci li ñuy wax buñ koy weddi Muhammad su bëggee ñu gëm ne dekki xam na nañu dekkilal maamam Xusay ñu laaj ko ndax sa sët bi li muy wax dëgg la am ndéet su bëggee ñu gëm ne dekki xam na nañu dekkilal Abdullah ibn Judaan mi nga xam ne ci kilifaay dëkk bi la këram ci la Hilful Fudool xamee woon ñu laaj ko ndax li muy woote dëgg la am ndéet loolu la Alxuraan di tontu ne ko inna haa'ulaa'i naka ñii te mooy xéefari màkk yi nga dendal ñoom de la yaquluuna danañu wax ñoom de dañ de wax ne in hiya déet dee daal illaa mawtatuna dara desuñu dee al uulaa gudaa ci njëkk dee gu dund de toppa daal xanaa dee gañ deexoon bañ xamagu róowu rek ba nga xamee ne dañoo nekkoon ay toqentu ndox gannaaw bi ñu defal ñu róo xanaa dee googu daal muy gu dund de topp de waaye wama nax nu déet ñun bi mu sori nañu du ñuy dekkalati waaye dund ba dee na ñu naan dañ lay dekkalati loolu amul mu ne gaa ñi ñu ngi ko wax ñu ngi naan faatu andil leen bi abaay naa suñuy bàyyi in kuntum bu ngeen nekkee saadiqiina daway dëggal su nekkee ne dekki dëgg la aywa dekkal leen Xusay ñi gis ko su nekkee ne dekki dëgg la aywa dekkal leen Abdullah ibn Judaan ñi gis ko dekkal leen keneen mu dëggal leen mu ne musrikoon yi bu ñëwee di dekki loolu dañ ko de wax dañ koy wax faatu andi leen bi abaay naa suñuy bàyyi in kuntum bu ngeen nekkee saadiqiina daway dëggal mu ne ahum ndax ñoom ñi lay weddi nii xayrun ñoo gën ndax ñoom ñoo ëpp doole ñoo ëpp man-man am xawmu tubaayen wala niti tubaax yi wala boog niti tubaax yi ñoo ëpp man-man maanaam dafa bokk ci waxinu arab ku mosa moom him yar tubaax lañ lay wax ku mosa moom misra firawna lañ lay wax ku mosa moom ruum kaysar lañ lay wax ku mosa moom fursu kisra lañ lay wax ku mosa moom turku xaaxaan lañ lay wax noonu lañ ko daan defee moo tax nga di ñaan farahena akasira kayasira tababia ne ko baax a baax tu baax bi ak buur la woon ci buuri him yar yi koo xamoon a xam doole la ba xam ja am na xare boo xam ne lu bari ci goxi àddina bi dem na fa nee na ñu dem na ci Madinatu Munawwara ba mu fa demee doom la fa tegoon ñu rey ko bil xiilati mu ne dana ko faj song waa dëkk ba bu xendoog ñoom de xeex bu métti daal ba ngoon bu ñu wàccee waa dëkk bi di ko ganale di ko togg reer yu baax daal mu yéemu daal ci de xeex ak saggan di ko ganale fekk boobu Madina am na ay yahuud yu fa nekk ñu baax a baax ñu xam ne xam nañ Tawraat lool ñoo ko wax na ko ñii man waa dëkk bi doo leen mënal dara dafa am yonent bu war a ñëw ci axiru zaman dana gàddaye ba mu dëkk te dëkk bi ñoo koy dalal ñii lu mu yàgg-yàgg man la ci ñoom dara ba mu laajee borom xam-xam boobu yonent yooye bañ ko waxee mu ne moom gëm na ànd ak borom xam-xam yooye ci seen diina ja ba mu demee bokkam ye bëgg koy weddi waaye yàlla àtte ko ñoom nag mu gañe leen mu ne seetal tubban mu baax ma doole jam xamoon bokkam ya weddi ko bokkam ya ko weddi woon ñoo ëpp doole ñii waaye weddi ga lu mu leen jëriñ ahum ndax ñii da la weddi kuffar makkata yi xayrun ñoo gën ndax dañoo ëpp xalal wala boog dañoo ëpp kàttan wala dañoo gën a wér wala dañoo daqaa liggéey xam xawmu tubaxen wala niti tubax yi wala niti tubax yi ëpp doole xam nga niti tubax yi ñoo leen ëpp doole de wala dina ak ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci njëkk seen ak xeet yi leen jiitu woon ni ki Haad ak Samuud ak niti Noox ñi ñoom ñëpp ahlak naahum halak nañ leen te bañ weddee seen yonent yi ñii hëppuñ doole ñi leen jiitu woon te ñi leen jiitu woon bañ weddee seen yonent yi dañ leen a halak ñii weddee seen yonent foo ne datu leen ci fekk suñ ko defee dañoo naxu rek innahum naka ñooñale kaanoo nekkoon nañu mujrimina de way jeng xeet yooyu jiitu woon dañoo jengoon tax ñu halak leen ñoo hëpp doole ñii fuuf ñii
ñu ngi ci njeng buñ foogee ne njeng du leen wàññi dara dañoo naxu de wa maa xalaqnaa binduñ ñun yàlla as-samaawaati asamaani juróom-ñaar wala sa ak suufi juróom-ñaar wa maa ak li nga xam ne baynahuma nekk na ci diggante asamaani ak suuf yi laay benn mbir mi dafay fo asamaan binduñ ko ci fo suuf yi binduñ ko ci fo bindeefi ci diggante asamaan ak suuf binduñ ci lenn ci fo lum ci mën a doon rek bind gi ci kaw hikma la tegee lum ci mën a doon dafa nekk aaya buy tegtale waxdaaniyatullah lum ci mën a doon dafa doon aaya buy tegtale qudratullah léegi nag da nga koo xoolee ci sa bëtu basira bañ koo xoolee ci sa bëtu cëlmaay rek kon lim lay wan da nga ko gis parce que caaxaan taxu ko jox wa maa xalaqnaa binduñu as-samaawaati asamaani juróom-ñaar wala arda ak suufi juróom-ñaar wa maa ak li nga xam ne baynahuma nekk na ci diggante asamaani ak suuf yi laa'ibiina mbir muñ de wéy fo binduñ ci lenn ci caaxaan lum ci mën a doon aaya la buñ mën a xamee wahdaniyatullah lum ci mën a doon aaya la buñ mën a xamee qudratullah kon da nga koy xool min haysu zuhurul haqqi fiiha bañ koo xool min haysu saatiha maa xalaqnaahuma binduñu leen ñoom ñaar illa bil haqqi ndara ci dëgg de asamaan ak suuf amu ci lenn loo xam ne caaxaan tax ñi bindu ko de lum ci mën a doon dëgg moo tax ñi bindu ko da nga war a liggéeyloo sa xel ci ñoom ndax li nga ci war a xamee sa diggante yàlla nga xamee ko ca de walakinna aksarahum waaye li fi nekk li ëpp ci yéefari màkk yi nag la ya'lamuuna xamuñ loolu ñoom xamuñ ne yàlla du kuy fo ba tax li leen yàlla tegal ci seen kanam ñi waroon cee waadoo ñi de ko fontoo ñoom xamuñ ne yàlla du kuy fo ba tax li leen tegal ci seen kanam ñi waroon cee waadoo ñoom ñi de ko fontoo xam nga jaaduwul dara waaw walakin aksarahum li fi nekk li ëpp ci ñoom la ya'lamuuna xamuñu ne yàlla bindu li ndég fo waaye bisa ngi ñëw inna yawmal fasli naka bisab hatte ba te mooy yawmal qiyaama miqaatuhum mooy seen waxtu ajmahiina mboole seen faam fuñ leen a muñal yawmal qiyaama buñ hatteele kenn ku ne jox ko lay cëram foofu la seen mbugal de dalee te sax ba faw rek waaw buñ hatteele jullit bi dem àjjana hatteel xéefar bi dem safara ñoom ñu de ay xéefar buñ duggee safara duñ fa génnati foofu la seen mbugal muy sax de dalee ba faw inna yawmal fasli naka bisab hatte ba te mooy yawmal qiyaama miqaatuhum mooy seen waxtu ajma'iina mboole seen yawma la yughni bis ba du jëriñ dara du jëriñ mawlan benn mawla mooy mbokk jege ñaale wala xarit du jëriñ han mawlan ci beneen mawla baat bi soo ko tuddee muy nëkkira nga baamu ko muy nëkkira ka nga jublu woon ca tuddugu njëkk gi ak ki nga jublu ci tuddugu ñaareel gi du doon benn sey an dara mu ne bis la bu xam ne buñ ci àggee mbokk du mën a fegal mbokk mbugalam yàlla xarit du mën a fegal xarit mbugalam yàlla ci lu dul ndigalal yàlla loolu man ta am waaw bis la bu xam ne buñ ci àggee mbokk du fegal meneen mbokk mbugalu yàlla xarit du fegal benn xarit mbugalam yàlla kon boo lonkoog nit ci njubadi lonkoog gi du jëriñ foofa dara de kon yawma la yughni bis ba du jëriñ du jeñ say an dara mawlan benn mawla muy mbokk jege ñaale wala xarit an mawlan ci beneen mawla wala hum te den ñoom yun saroon defi leen dimbale ku leen di war a fanqal mbugalam yàlla ba du mën a agsi loolu duñu ko xam keroog yawmul fasli illa man ndare daal ko xam ne rahima yërëm na ko allahu yàlla xanaa ki yàlla yërëm mu doxal jullit ñoomu neen de man nañoo tinu hante ci seen biir ci ndigalu yàlla waaye bu ko duut moom tinu hante du am de innahu naka moom yàlla woo moom yàlla al-aziz moo de aji not ci mbugalam su demee bay bugal xéefar kenn ku ko mën a tàggale xéefar ba xéefar ba du yëgati mbugal amul de ar-rahim moo de aji yërëm jullit ñi mooy ki am yërmande ci jullit ñi xam ne lu tiit lu dikk na waaye du leen wàññi dara Abu Jahlin bañ waxee garabu sa xoom
dafa wax ne saqoom ñu ngi koy liggéeyee ci tàndarma ak diw fekk loolu du waxi dëgg ne waaw bu àllaaxira danga ca doyal wala inna sajarata saqoomi naka garabu saqoom mu nekk garab gu gën a bon taamul asim mooy ñamu aji bëri bàkkaar Abu Jahlin ak i gaayam téefari xaame bàkkaar yu mag yooyu yawmal qiyaama mana àllaaxira liñ leen a jox mooy garabu saqoom inna sajarata saqoomi naka garabu saqoom garab gu bon la taamul asimi mooy ñamu aji bëri bàkkaar mooy Abu Jahlin ak i gaayam moom de kalmuhli mu ngi mel ni téexitam diw de dafa ñuul kukku de xesew xuttitam mel ni téexitam diw tax lii dana bax fil butooni ci biir ñi koy lekk ka xalil xamiimi ni ki bax ak ndox muy tàng ni ki bax ak ndox mu tàng lool soo xamee ne kiñ koy jox lekk na ko day wañaat ci biit bi comme ndox mu tàng ni muy baxee noonu lay baxee ci biit bi su baxee noonu dalde ko guri ànd ak biit ànd ak buutit yi génn ci suuf noonu lay demee de mu ne sàlla buñ ko lekkee dafay mel ni ndox mu tàng jëre de bax ci seeni biir su ko defee daf leen di guri buutit bi daldi dagg ànd ak sa xoom bi daanu ci seen ron noonu lañ ko noonu lay demee de tax lii dana bax fil butooni ci biir ñi koy lekk ka xalil xamim ni ki bax ak ndox mu tàng lool su ko defee dañ wax nag malaaka yi ne leen xuduuhu jàpp leen ku bëri bàkkaat kooku waay waxtu loohu ngeen diri ko aywa jël leen ko ngeen wat ko ila sawaa'il jahim ba ci digg jahim bu ko defee nag kooku nag buñ koy dugal ci kàmbak safara ga malaaka yi dañ leen naan aywa ngëb leen ko watal leen ko sànni ca digg safara summa topp ñu wax leen ne subboo sotti leen nag fawqa ra'sihi ca kaw boppam bi min adabil hamimi ci mbugalam ndox mu tàng nañ leen sotti na ndox mu tàng moo xam ne ndox mi jël nañ tàng gi waaye dafa yore xaale mbugal itam sotti leen leen ndox mu tàng nag moo xam ne waxuñu sax tàng gi waaye dafa meneen mbugal mu ca nekk moo tax lu raglu la moo xam moo gën a raglu yu sabbu min fawqi mil hamim bi ngay jàng ci saaru hajji xam nga ndox mu tàng lañ leen a sotti rek waaye kii dawaan ndox mi bi mu tàngee dafa lambuwaale mbugal moo tax bi mu gën a raglu summa topp ñu wax ñooñu ne leen ay wa subboo sotti leen waay fawqa ra'sihi ci kaw boppam bi min adabil hamimi ci mbugalam ndox mu tàng na ngeen leen sotti ndox mu tàng mu xam ne dafa mbugal mu lamboo su ko defee buñ ko sottee ba xàgga day naan ko ay wa duk mosal mbugal mi te nga man nga mos innaka naka yow ante yow al aziz yaa da aji tedd al karim yaa da aji tedd comme aziz nga kay comme karim nga kay ay wa jëlal yow de saxee sa bi lii la la jural de sa karam bi lii la la jural de yaa daan invité gars yi ci àddina naan te sa xamoo da wane ne maa neex kër maa xam baat maa bëri doom maa xam yi jeebeer yaa daan doxal loolu waaw lii la la jural kon man nga mos baax insta bi lii la la indil karam bi lii la la indil xam nga dëgg-dëgg dañ koy ñaawal nag dañ koy ñaawal nag dégg dañ koy saboote dëgg daal duk mosal mbugal mi waay innaka naka yow anta yow al aziz yaa daa ji tedd al karim yaa daa ji tedd comme ni nga jàppe woon sa bopp ci àddina ay wa jëlal inna haada naka lii ngeen gis ci mbugal daal maa mooy li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tamtaroona de werante wala de sikk bii ci moom lii mooy la leen yonentab yàlla ba doon ragalloo ci àddina te gëmu leen ko weddi ko moytuwu leen ko ba dal na leen mu ne buñ demee safara loolu lañ leen a wax su ko defee comme ni ñoo xamee rek alquran targhib ak targhib rek lay waxee ndax jaam dafa war a nekk baynal xawfi war a jaar gannaaw wax na ñi xéefar yi di leen di dal mu wax dara ci ñi ragal yàlla mu ne innal muttaqiina naka wuy ragal yàlla yi fii maqaamin dañuy nekk ci saxuwaay aminin bële bu ñu hóolu ñi gëm yàlla de ko topp bu àllaaxira fu dal xel la ñuy nekk fu xam ne duñu xam benn ragal
ragal fii jannatin ci ay tool nekk ci ay tool yu naata naat woo yóonin ak i sewnde am ay sewnde yu fees yalbasuuna danañu hoddoo min sundusin ci sundus wa istabraqin ak istabraq ay kodda yu rafet la ñuy xame lépp de diibaaj bu dee bu yaraax bi dañ ko am bu dee bu xoyof bi dañ ko am bu dee bu tal bi dañ ko am mutaqaabiliin bi doon daway jàkkaarloo te buñ duggee àjjana joxante gannaaw du am dañuy soppante buñ bëgg a waxtaan kenn ku nekk sa toogu day tourné nga jàkkaarloo ki nga bëgg a waxtaana waaye àjjana amul joxante gannaaw di maskuwante loolu amu fa wala mutaqaabiliin bi doon daway jàkkaarloo kadaalika noonu la mbir mi demee sallaaw daal jataay ba moom nii lay demee naataango je nii lay demee àndoo ga itam nii lay demee lépp daal ba neex la lépp daal teraanga la wa zawajnaahum lënkale nañ leen bi xóorin ci jongama yu rafeti bët ay nit ñu dafa yaatu ci bët ay soxna yu jonga maxe la ñuy xamee soxna yoo xam ne seeni bët day xool bu baax te itam day rafet xawar ci bët mooy li war a weex day weex bu baax li war a ñuul day ñuul bu baax loolu mooy xawar dégg nga wala ahwar xawraa xuur mooy jamho bi wa zawajnaahum lënkale nañ leen mooy jox nañu leen bi xuurin ci jongama yu dafa rafeti bët xeen ni dafa yaatu ci bët yanoona danañu sàkku fiihaa ci àjjana jooju bi kulli faakihatin ci bépp foy foyteef am na gaa yoo xam ne ñu ngi ci seen pegg da daw seeni service lu suñ soxlaa rek dañ naa indil nangam rek ci sa nangam ñëw am na gaa yu nekk ci seen pegg da daw seeni service lu ñu soxla dañ naa indil nangam ci sa nga gis nangam ñëw rek ñen de la ñuy dundee moo tax yad'uuna danañu xoote fiihaa ci àjjana jooju bi kulli faakihatin ci bépp foyteef luñ bëgg a bànneexoo daal bu ñu waxee xaadim bi ne ko indil nangam rek ci sa nangam jooju ñëw aminiina bi muñ da way wóolu mu nekk loo xam ne lépp koy wóor duñ ragal mu jeex duñ ko xamati duñ ragal jël ku mu wàññi leen dara dafay doon lu neex rek waaw duñ ragal jël ku mu wàññi leen dara duñ ragal jël ku mu jeex duñ ko xamati la yaduuquuna duñu mos ñoom waa àjjana fiihaa ci àjjana almawta dee àjjana ku dem ba dugg ca dootoo dee mukk illal mawtata xanaa dee rek al ula gadaa ji njëkk xanaa dee gam génne woon àddina te googa moom romb na ko dootu dee haati mukk de istisnaa munqati' la wa waqaahum fegal na leen seen borom daf leen a fegal adabal jahim mbugalam safara ñoom de dañuy mucc ci mbugalam safara fadlan ngir ngëneel muy ngëneel min rabbika gu tukkee ci sa borom lii nag ngëneel lu leen yàlla defal la ñoom waa àjjana daalika loolu ñu wax la wax ne moom la muttaqoona yi di am boobu alfawsu mooy texe al-azim kuraaji màgg mooy texe dëgg mooy texe dëgg su ko defee yonent bi lay waxat ci alquran def giñ ko def waxi arab ba nga xam ne moom jotal ko dana ko yomb ndax moom lay luxaam ñi nga xam ne ñoom lay waxat itam déggu ko dana leen yomb ndax arab la ñuy wax déggoo kii wax dana yomb moom lay wax ne ko fa innama yassarnaahu yombal nañ alquran bi lisaanika ci sa luxa alquran biñ wàcce ci yow ci luxa arabiya bi ngay waxee ci lañ ko wàccee ndax déggu ko yomb arab yi laallahum ndax ñoom yatadakkaruuna ñi waadu ndax buñ xamee maana yi daal war nañ cee waadoo dëgg-dëgg gëm waaye namu ñoom gëm ba tax gëmuñ fartaqib man ngay fuuglu nag innahum naka ñoom day murtaqibuuna way fuuglu lañ ñoom de bokk na ci li ñuy wax nañ xaar léegi mu dee noppal ñu nañ xaar léegi mu dee noppal ñu mu ne ko ñu ngay xaar xaaral yow itam ba xam ñu ngay xaar nga dee xaaral ba xam ñoom leen di fekk xaaral rek ba xam man naa am loolu la fartaqib yow mu ñëw
fuglul seen xalaku ñu yow xaaral ñoom seen xalaku innahum naka ñoom murtaqiboona way fuglu lañ sa xalaku man naa doone loolu la wala fartaqi fuglul yow dimbalal yàlla yow rafetal njortu ci yàlla jàpp ne dana la dimbale innahum naka ñoom nag murtaqiboona way fuglu lañ sa xalaku ñoom nag pour ñoom da ngay xalaku waaye yow rafetal njortu ci yàlla jàpp ne da nga am dimbalal yàlla noonu itam dañ ko koy firee dégg ko baax a baax ñoom ñoo nekk ci yoonu xalaku foog ne yow yaa de xalaku nañ xaar ba xam kuy xalaku wane parce que fartaqi fuglu seen xalaku rek innahum naka ñoom murtaqiboona way fuglu lañ ñoom ñoo nekk ci yoonu xalaku foog ne yow yaay xalaku nañ xaar ba xam kuy xalaku kon firi bu jàkk bi loolu la firi bu jàkk bi loolu la ñoom ñoo nekk ci yoonu xalaku foog ne yow yaa de xalaku nañ xaar ba xam kuy xalaku waaw fartaqi fuglu seen xalaku ñoom innahum naka ñoom murtaqiboona way fuglu lañ sa xalaku man nga ko déggee noonu wala fartaqi fuglul ndimbalal yàlla yow rafetal njortu ci yàlla jàpp ne du la bàyyi innahum naka ñoom nag murtaqiboona way fuglu lañ sa xalaku ñoom nag dañoo jàpp ne da ngay xalaku su ko defee saar woowu jeex na dañoo dem ci Haamim Jaasiya saar wi makkiya la tuuti rek moo ci madaniya bismillahi rahmani rahim Haamim mu ne tanzilul kitaabi wàcceeg alquran minallah tukkee na ci yàlla al-aziz yàlla madaaji not ci nguuram alhakim kadaaji ñaw ci jëfam téere bii nga di jàng muy alquran ak wàccam mu ngi baxee ko ci yàlla mi nga xam ne ku not ci nguuram la lum ca tëral kenn du ko teggi de ku ñëw ci ni muy tëralee la num defee rek noona la de tanzilul kitaabi wàcceeg téere kitab samawi bu mu mën a doon muy alquran ji ngay jàng wala beneen téere yëpp ak wàccam minallahi tukkee na ci yàlla al-aziz yàlla ma daaji not ci nguuram alhakim ka daaji ñëw ci jëfam inna fi samawaati naka nekk na ci asamaani juróom-ñaar bind giñ leen bind wal ardi ak suufi juróom-ñaar la ayatin ay mandarga yuy tegtale kàttanu yàlla ak wéedam lil mu'minina ñaal way gëm yi iman de kum ne ci moom bu seetee asamaan yi seet suuf yi dana ci xamee mat ak yàlla de dana ci xamee kàttanu yàlla xamee ci wéet ak yàlla yi ay tegtal la ci kàttanu yàlla ay tegtal la ci wéet ak yàlla te nag tegtal bu xamee dafay dëgëral iman moo tax na la ayatin lil muminin inna fi samawaati nekk na ci bind asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar la ayatin ay mandarga yuy tegtale kàttanu yàlla ak wéet ak yàlla lil mu'minina ñaal way gëm yi wa fi xalqikum nekk na ci seen ak bind yéen nit ñi yéen ni seen bind de demee xam ni ki ci toqentu ndox lay bàyyee ko doon lumbu deret doon suuxu yàpp ba nekk nit ku sotti mu ne nekk na ci bind googu wama ak bind ak li nga xam ne yebussu borom bi dana ko tasaare ci suuf si ak bind ak yeneen bind bi tasaaroo ci suuf si min daabatin ci daaba ci lépp luy dox ci suuf si liy doxee biiram liy doxee ñaari tànk liy doxee ñeenti tànk ak lu mën a dore nekk na ci loolu ayatin la ñuy jàng de ayatun nga jàng ayatini daf di jàngin moo tax ayatun ay mandarga li qawmin ñaal aw nit yoo xinoona ñooñ danañu hóolu dekki ku bëgg xam yëqiin ci dekki na seet bind ki ko yàlla bind fam dalee ak fam jaar bari nit koo sotti ki ko jaarale foofu dey su ko ne boo dee man naa laa xamala war na koo nangu de na seet bindee fi tasaaroo ci suuf si ni ñu bare bu seetee loolu dana xam ne ki def lii bu waxee ne mën nay indihaat lum ñàkkaloon dana ko nangu de settantal ci sa bopp ak li sa bët tegee da nga jaay jële yaqiin wana li qawmin yuqinuun
moo tax ne wa fii xalqikum nekk na ci bind giñ leen bind yéen ñëpp la wax kenn ku nekk bind giñ ko bind mu baxee ko ci nutfa dem ci alaqa dem ci mudxa ba doon nit ku sotti wama ak bind ak li nga xam ne yebussu borom bi dana ko tasaare ci suuf si min daabatin ci daaba ak dawaa bi ci suuf seen bind nekk na ci ayatun ay mandarga yuy tegtale ne dekki dëgg la de ci xaw mi ñaal aw nit yoo xinoo ne ñun dañu hóolu dekk waxti la fi layli nekk na ci huutu hante guddi wan nahaari ak bëccëg guddi ak bëccëg ni ñoo huutu hante duñ fi de bokk nekk waaye duñ fi de bokk ñàkkaa nekk nag moom bu fi guddi newul bëccëgam fi bu fi bëccëg newul guddee ngi fi bëccëg ak guddi duñ fi bokk ñàkkaa nekk duñ fi nekkandoor it nag ki rek lee seen demin noonu mooy nekk na ci loolu wama ak li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla mina samaay ci asamaan min risqin ci warsak ak nga seet taw yi wàccee ci asamaan ngeen di ci sababloo seeni warsak fa ahya mu naatalee bihi ci loolu alas de suusi ñu bandi mu tea ci gën a wow xam ne taw boobu bu dikkee suusi da cee dekkee xamee ci naataango nekk na ci loolu wa tasrifi riyaa ak soppatak ngelaw yi nga seen ngelaw yi itam ni muy demee xiir lool léeg-léeg wala ndànke lool léeg-léeg wala tàng lool léeg-léeg wala sedd lool léeg-léeg nga seen meloy ngelaw yi nekk na ci ayatun ay mandarga li qawmin ñaan aw nit yaqiloo na ñooñ danañ xam tegtal de yii de ku ci seet suñ la gëm lo yàlla war nga koo gëm de boo seetee guddi ak bëccëg ni ñu huutu hantee nga seet itam taw ni muy wàcce ci kaw ak bu wàcce jeexital bu muy def ci suuf nga seen ngelaw yi itam ni ñuy demee yëpp ayaat la yoo xam ne dëgg-dëgg daal war nga cee dëgg nga gëm li nga war a gëm ci yàlla moo tax ma ne waxti la fi layli nekk na juutu hante guddi wan nahaari ak bëccëg wama ak li nga xam ne ansala wàcce na ko allahu yàlla mina samaa'i ci asamaan min risqin ci warsak asamaan si taw moo ci wàccee waaye taw bi dañ ci sababloo suñu warsak moo tax mu tuddee ko warsak kon affaire majasul mursal li ñu jàngoon ci bayaan la rek fa ahya mu naatalee bi ci taw boobu alas de suusi ba dama teyaa ci gannaaw de am mooy gannaaw ràppam wa tasrifi riyaa ak nekk na ci soppati ngelaw yi ayatun ay mandarga li qawmin ñaal aw nit yaqiloon ñooñ danañu xam tegtal lii ku ci settantal war a gëm bu ko defee mu fasiroon ay ayaat yi dañ ci wax lu bari loo xam ne yëfi naxwu la waaye liñ la wax mu leer na dégg nga tilka ayaat yooyu ñi wax la muy samaawaat yi ak nit ñi bind gi leen bindeeg dawaab yi ixtilaafu layli wan nahaari ak nusoolu risqi mina samaa ak lu may tasrifu riyaa mu ne yooyule ayaatullaahi ay ayay sama borom la ay lay yu ñu yàlla tegal la ñi war cee xamee ne moom rek moo de buur moom rek mooy ko xeeyoo jaamu de natluha dañuy jàngat ayaat yooyu nag alayka ci yow bil haqq ci dëgg muy ayaat yoo xam ne ñu ngi koy wane wuñ ko pour caaxaan nag wane gi dafa am lu mu war a liggéey dégg nga natluha danañu ko jàngat alayka ci yow ñu ngi koy jàng de waaye bil haqq ci dëgg lañ ko jàngatee nag ñu ngi leen koy wanuñ leen ko pour caaxaan de wane gi dafa am lu mu war a liggéey fa bi ay hadisin ana ci ban waxtaan yu'minuuna la ñuy war a gëm ba'dallaahi ci gannaaw waxtaanu yàlla waxi yàlla ku ko man de gëm ma ana loo de gëm wa ayaati yi ak i ayaam ayaatullaahi ku ko man de gëm ana loo de gëm waa màkk yi ana lu ñuy war a gëm gannaaw mënuñoo gëm hadisullah gannaaw mënuñoo gëm ayatullah ana lu ñuy war a gëm a fekkee gëm nañ daray dudo dëgg buñ gëmee daray dudo dëgg a dégg nga dëgg kay koo man de gëm yooyu gëm daray dudu dëgg ngay gëm de
ma ne fa bi ay hadisin ci ban waxtaan yow mi noonu la ñuy war a gëm ba'dallahi ci gannaaw waxi yàlla wa ayaati ak aya gannaaw waxi yàlla ak ayatullahi ku mën da gëm yooyu ana looy war a gëmati mooy doo gëmati Nadr ibnul Haaris mu ngi bokk ci ñi gënoon noonu yonent bi mu ngi bokk ci ñi ko daan songee affaire suxriya ak affaire istihsa loolu da ko daan def léeg-léeg yonent bi jàng aya mu naan Muhammad mi li muy wax bu ma neexoon ma indi ko fekk dafa daan dem ci dëkk yi su demee jënd ay jarayit mooy ay këyit su ñëwee yooyu muy liir nag moom lay waxtaanee nit ñi da ko wër mu ni yi ma leen a wax rek moom la fay wax naan ci yàlla la ko jëlee kooku nag la alquran di tontu moom Nadr ibnul Haaris moomu naan law nasaa la qul naa misla haasa moom Nadr ibnul Haaris moomu naan li may wax ci jara di moom la Muhammad di wax moom lay wax ne waylun mbugal li kulli affaakin ñaal ne bépp fenakoon asimin ku daaji bëri bàkkaat kankat bu bëri bàkkaat mooy kii torox ëllëg koo xam ne yasma dana dégg ayatillahi ayay sama borom yi te mooy alquran tutlaa birom def na ko jàng alayhi ci moom su ma yu sirru topp mu nuur ci kéefaram ga mu takbiran birom mu daaj reelu walis gëm kooku noonu day dégg ñu jàng alquran mu nekk wax yi dëgg ju leer a leer nekk wax yi dëgg ju ñor a ñor waaye yëggum yëg boppam nag xëppalee boppam gëm yonentab yàlla bi xëppalee boppam nangul yonentab yàlla bi war a ànd ak moom topp yàlla jëriñu réylu gum réylu xëppale boppam loolu moo tax muy nuur ci kéefëram nga emut ci di jël ay waxi fen da ca teg waaye bu ëllëgee dana torox wala waylun halaku li kulli affaakin ñaal na bépp fenakoon asimin kuraaji bëri ci bàkkaat koo xam ne yasmao dana mu dégg ayatillahi ayay sama borom yi te mooy alquran tut laa def ko jàng alayhi ci moom koo xam ne day dégg yonente bi yàlla bi di jàng téere bi yàlla bi su ma yu sirru topp mu nuur ci kéefaram waaye mu lang ci kéefaram mu takbiran daaj reelu walis ngëm ka an lam yasmaha daanaka déggut ko mel ni koo déggut dara rek ka an daanaka lam yasmaha déggut ayaat yooyu mu ne kooku torox rek waaw fa basiru bégalee ko bi adabin mbugal alimin mu daaji méttital bégalee ko ne ko mbugal mu méttee koo xaar xam nga tafsir wax nit lu koy kontaan loola te nag mbugal moom duy kontaan loo nit kon dañ ko jëfandikoo ci barabu inzaar istiaara henadiya ba nga xamoon ci bayaan moo ci nekk rek istiaara henadiya bañ xamoon ci bayaan moo ci nekk rek xamal ko nee ko toroxaande koy xaar rek ko siru bégalee ko bi adabin mbugal alim muraaji métital way saa xalima bu xamee nag say an dara min ayatina ci suñuy aaya su xamee lu xaq si ci moom ñu ne yonent bee ko wax xam naa xam dëgg-dëgg sax moom du ko mën a def ndax settantal gum koy xamee ëppale na ko boppam xam dëgg-dëgg sax du ko mën a def ndax xol ba leer gu déggoog lii newu ca waaye gannaaw na mu ngi dund nekk Makka yonent bi nekk Makka mu xamee noppam yi faw mu dégg ñu ne Muhammad wax na nangam xam naa loola deex ci moom ci façon dégg-dégg moom la alquran tuddee rek xel mu waaye xam-xam sax du ko ca xam nag xamu ko ca dëgg-dëgg way sa alima bu xamee min ayatina ci suñuy aya soy am dara su fekkee dara xagsi na ci moom lu xam ne yonent bee ko wax mu dox ba xàgg ca moom ittaxadaha mu jàpp ko su an muy lu ñuy yéjji dafay foog ne loola goro jol ak saboté rek lañ ca war a def dañu war a wax ne lii njeebeer la dañu war a wax ne lii affaire gisaane la wax dañu war a wax leneen rek duñ ko xeebee noonu lay def de waaye ulaayika ñooñu de ñii def loolu fenkat yooyu lahum ñaan na leen adabun mbugal muhiin mu daaji doxaadal leen nañ xam ne aljazaa'u min jinsil amali fay moom moo jëf ñooy ànd de dañuy gorajal aya yàlla yi bu àllaaxira mbugal mu leen a gorajal moom la leen a def rek gorajal lañ def moom lañ leen a fay rek aljazaa'u min jinsil amali loolu moo caa nekk rek
lahum ñaax abun mbugal muy mu daaji doxadal min waraihim nekk nañ ci seen kanam jahannamu safaraaw jahannama ñu ngi ci àddina faw ñu dem ci àllaaxira àllaaxira ne ci kanam safaraaw jahannam mu leen faa xaar rek waaw min waraihim nekk na ci seen kanam jahannamu safaraaw jahannama wala yughni te du jañ anhum ci ñoom maa li nga xam ne kasaboo faggu nañ ko ci halal sooy am dara ci mbugalam yàlla seen halal yi ñuy dajale ku ci dem safara du la fanqal dara ci mbugalam yàlla de wala maa du càggeen li nga xam ne ittaxadoo jàpp nañu ko awliya muy ay wéy méngo yu ñuy jaamu seen xërëm yi ñuy jaamu boo ëllëgee xërëm yooyu duñ leen fanqal dara ci mbugalam yàlla de déedéet de wala maa du càggeen li nga xam ne ittaxadoo jàpp nañ ko wala awliya muy ay wéy méngo yu ñuy jaamu min dooni la bay yàlla mooy seen xërëm yi wala hum ñaal na leen ñoom ñii nii di afaakoona yi adabun mbugal atim muraaji màgg mbugal moo xam ne kenn mënu la ko nattal ndax màgg ga moo leen di xaar kere ci àllaaxira ndax loo ko bëgg a nattalee ci àddina rek da ngay fekk loola tuuti ci mbugal mi loolu moo tax kenn du ko mën a natt borom bi ne haasa alquran mii hudan muy njub aji gindi la ci réer de alquran mii de téere la bu xam ne ku ko gëm da ko jàng de ko jëfee da nga génn ci réer de faw nga gindee ko de haasa téere bile hudan njub la de wala hudan aji gindi la de wala dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ bi ayaati rabbihim ayaay seen borom ñi nga xam ne dañoo weddi alquran yàlla ji ñooñ lahum ñaal na leen adabun mbugal wala cër boo mérisin ci mbugal alim mu daaji métti nañ xam ne daal mbugal mu métti daal xam nañ ca wàlla ñoom lahum ñaal na leen adabun mbugal mérisin la moom mbugal la alim madaaji métti man nga ko déggee noonu wala adabun cër mérisin ci mbugal bu dee minam tafeet la alim mudaaji méttital loolu mooy wàllu afaakoona yi muy wax dara ci ayatullah yi tegtale qudraam ak wahdaaniyaam mu ne allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne saxara tàggat na lakum ñaal leen albahra géej gi di tajriya ngir na daw alfulku gaal yi fii ci géej gi di amrihi ci ndigalam gis nga géej gi ni mu tàllee melee ko ba gaal man caa tegee dem réew ba réew saf bagage yi diis a diis mu ne yàlla moo tàggatee géej gi noonu ba gaal man cee tegee de dem du soox yàlla ki def loolu allahu yàlla alladi mooy ki nga xam ne saxara tàggat na lakum ñaar leen albahara géej gi moo leen defal géej gi ni mu demee ba ngeen man da ci jàll di doxi seeni soxla di tajriya ngir na daw alfulku gaal yi fii ci géej gi di amri ci ndigalam ni mu demee noonu ngeen mën a war ci gaal gi ci gaal yi xëtt géej gi dem fa ngeen bëgg a dem way tab taxu ak ngir na ngeen sàkku min fadlihi ci ngeneelam ak itam su ngeen bëggee def tijaara war a baxee koo dëkk ba ca dëkk te diggante ñaari dëkk yi ndox ne ci yàlla moo leen tàggatal ndox mi su ngeen xamee gaal rek man ngeen a tegee ci géej googu romb ko dem ba ca dëkk ba ngeen bëgg a liggéeyee yóbbu fa la ngeen fay jaay am ci bénéfice jëlee fa loo xam ne bu ngeen ko jaay see fii da ngeen ci am bénéfice yàlla mooy ki leen defal loolu wala mooy tab taxu ak ngeen na ngeen sàkku min fadlihi ci ngeneelam wala alakum ak ndax yéen taskuroo na ngeen sant su ko defee ngeen sant yàlla nag lim leen a gëmloo na ngeen ko gëm xewal yooyu na ngeen ko ci gërëm loo jëfandikoo ko ci loo xam ne moom gërëm na koy jëfandikoo xewalam wasaxara tàggat na moom yàlla lakum ñaal leen maa lépp lu xam ne fi samawaati nekk na ci asamaan yi moo leen tàggatal li ci asamaan yi jant bi yéen a ngi cee jëriñu de weer bi yéen a ngi cee jëriñu de biddiw bi yéen a ngi cee jëriñu de ndoxam taw mi wàcc yéen a ngi cee jëriñu loolu yàlla leen ko defal de képp ku xam mbiri biddiw xam ne yi dañ koy jëriñoo wama ak li nga xam ne fil ardi nekk na ci suusi li ne ci
suuf si itam moo leen ko tàggatal de yéen a ngi jëriñu ci garab yi yéen a ngi jëriñu ci yalnde ndox yi yéen a ngi jëriñu ci daaba yi yéen a ngi jëriñu ci lépp lu sax ci suuf si li yàlla moo leen ko defal de jami'an duñ dem mboole min hu mbirom tukkee ci borom yi baxee ko ci kaw de seen njëriñ yépp yàlla mooy ki ko bind yi ne ci kaw de seen njëriñ bàyyi baxee ko ci kaw lépp lu ne ci suuf de seen njëriñ yàlla ki ko bind de maanaam wa saxara tàggat na moom yàlla lakum ñaal leen maa lépp lu xam ne fi samawaati nekk na ci asamaani juróom-ñaar loola jant la loola weer la loola biddiw la loola taw buy wàcce la loola leneen la wama ak lépp lu xam ne filaati nekk na ci suuf si loola daaba la loola garab la loola gàncax la loola yolnde la loola leneen la mbell la loola leneen la yëpp yàlla moo leen ko fi defal muy seen njëriñ jami'an bi dem mboole min hu mbiroma tukkee ci yàlla boobu ci kenn ku dul yàlla inna fi dalika naka nekk na ci loolu ñu wax la ayatin ay mandarga li qawmin ñaal aw nit yatafakkarun yooyu danañu xalam ñun danañu xalam ku settantal de lii ñu la wax ay xebar la yow mën a xamee wahdaniyatullah ay xebar la yow mën a xamee qudratullah ay xebar la yow mën a waadoo itam inna fi dalika naka nekk na ci loolu la ayatin ay mandarga li qawmin ñaal aw nit yatafakkarun ñooñ danañ ci xalam Seydina Omar radiyallahu anhu ay bii dañuy wax ne madaniya la dafa am ku ko wax ju jagadi mu bàyyi xel dal koom diggaale ko moom borom bi nag de wax yonent bi ne ko na ko na bale su ko defee moom mooy sababu nusul hadihil aya waaye nag ñépp ko bokk rek moo tax ne qul waxal lilladina ñaxal ñi nga xam ne amano gëm nañ ñi gëm wax leen ne nañ bale wax leen ne nañ bale soo leen ko waxee rek yaxfiro danañ bale yaxfiro dafa nekk jawaab ci it buñ fi asafee qul waxal lilladina ñaxal ñi nga xam ne amano gëm nañ ñooñu gëm la ànd ak yow wax leen ne nañ bale danga leen wax ñu bale soo leen ko waxee rek yaxfiro danañ bale muy jawaab ci it buñ fi asafee man nga ko déggee noonu dina ko baax a baax wala qul waxal lilladina ñaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wax leen ne yaxfiroo nañ de bale mu nekk mu daari bu xam ne dañ ko jasam waaye lamul amri bi ko waroon jasam dañ ko xasaf koñ li yaxfiroo dañoo xasaf lam bi noonu itam firihin la sa gaa yi ne leen nañ di baal ñi leen tooñ rek yaxfiroo nañuy jéggal lilladina ñaal ñi nga xam ne layer joona duñu ragal ayyaamallaahi xew-xewi sunu borom yi kéefar yi nga xam ne xalaatuñ dara ci ëllëg seen digganteeg yàlla wax sa gaa yi nee na buñ de toppanteeg ñoom yenn yi buñ de toppanteeg ñoom yenn yi dafa am ñu ne lii bañ koy wax boobu jihaad moo xamagu doon kon lii luñ folli la ñenn ñu ne déedéet folli wuñ ko lii jotewul rek jihaad dara xam ne kii war laa defanteeg moom rek nga far muñ loolu jotewul rek jihaad dara xam ne kii war laa tontuwanteeg moom nga far muñ rek loolu jotewul rek jihaad dara kon aaya bi muhkam la nekkul mansuux muhkam la nekkul mansuux man daal pour man moom loolu leer naag man daal xaw ma nag yéen waaye man daal pour man daal aaya bi muhkam la nekkul mansuux daal dëgg-dëgg daal man leer naag man gis naa nag ay wax waaye man daal pour man loolu mu leer na moom dégg nga xul waxal lilladina ñaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wax leen ne yaxfiroo nañ de jéggal lilladina ñaal ñi nga xam ne layer joona duñu ragal ayyaamallaahi xew-xewi sama borom yi xeefar yi nga xam ne xelaatuñ dara ci xelaatuñ ëllëg ci seen diggante yàlla dara ñooñu baleen leen de topp seen melo wi moo tax ñi man li ñoo def seen melo wi moo tax ñi man li ñooy def den bu baax a baax am na jëf yu bon yoo xam ne ku bon dëgg rek moo ko man am na wax yu bon yoo xam ne
ku bon dëgg rek moo ko mën a wax léegi nag moom nag moo xamee mbon nga manee loola yow xamee wala mbon gooy manee loola soo ne na nga defanteeg moom itam du sotti soo yeboo de muñ rek wa in ibtada ardaytu an hawraihi malil karimi alal badaati min yadi loolu ca nekk rek wa in ibtada ardaytu an hawraihi malil karimi alal badaati min yadi kon daal dëgg-dëgg ay moom muhkam la daal ay pour man soo la daal daal loolu ma daal pour ma ay daal muhkam la daal dégg nga léegi si ngir na fay moom yàlla aw man aw nit bi maa ci li nga xam ne kaanu nekkoon nañu yekk si boona de ko faggu liñ leen sant muy bale nag lu ñuy xaaree ëllëg la moom ku bale doon na ku topp yàlla dañ ko fay faye ku topp yàlla ka tooñ doon na ku mooy yàlla dañ ko fay faye ku mooy yàlla comme nun lay demee ëllëg nag def leen liñ leen sant rek man amila ku jëf na mu saalihan jëf yu xiiw ni ki bale yooyu ci biñ la tooñee ku ko def fa li nafsi yi boppam la ko defal rek moo caa jëriñu bu ëllëgee da ca amee fay ak yàlla Omar ibn Abdul Aziz dafa am ak ab xaamilam da ko waxoon ne ko nga dajeeg yàlla di kiñ tooñ moo gën nga dajeeg yàlla fekk yaa di ki tooñ nga dajeeg yàlla di kuñ tooñ te fayuhu la woon moo gën nga dajeeg yàlla te fekk kuñ tooñoon nga fayu ko xel bu baax a baax maanaam la ku jëf na mu saalihan jëf yu xiiw fa li nafsihi jëfam boppam la ñaal na xam ne lim def moom la ci yàllay fay wa man asaa ku ñaawal jëfamin nag fa alayha ñaawalam bakkanam la war na xam ne it ku def lu bonit nag na xam ne lu bon li defu ko kenn ci kawam lay dal rek wa man asaa ku ñaawal na fa alayha ñaawalam war na bakkanam de yëngu baax a baax summa topp ila rabbikum jëm ci seen borom turjaoon la defi leen delloo te yéen ñëpp da ngeen teeri amaamallaahi ki nga xam ne da doon def lu baax ñu jox ko fay ak lu baax ki doon def lu ñaaw ñu jox ko fay ak lu ñaaw loolu daal mooy xam muslih bi ak musibi ñoom ñaar kum ci mën a doon dana teew amaamallaahi muslih bi ñu jox ko ajrul islah musibi bi ñu jox ko itam ci sawul isaa daal lay demee rek borom bi ne wala qad aataynaa joxoon nañu banu israil alkitaaba tawra ñoom lañ joxoon tawra muy téere bi ñu wàcce woon ci yonent yàlla Muusa wal hukuma ak xatte ci tawra mu nekk téere boo xam ne lépp luy xatte diina leeralal nañ leen ko ja ñi daan ci xatte hoo yonent yi daan ci xatte hoo wa nubuwata ak nubuwa ñu xam ay ambiya ku mel ni Muusa ku mel ni Haarun lii defaloon nañ leen ko de warsaqnaahum warsagaloon nañ leen mina tayyibaati ci way tey joxoon nañ leen ay warsag yu lew yu xam ne yu baax ci ñoom la comme mën nu ak salwa lii defaloon nañ ko banu Israil wa faddalnaahum gënaloon nañ leen alal aalamiina ci bindee fi seeni jamono ñoom ñoo doxoon sangi ñiñ jamono anteer banu Israil ñoo doxoon sangi ñiñ jamono anteer ndax dañoo bëri ay yonent te itam nit ñu barke lañ teraanga ju nekk xam nañu ko mu ne yàlla defaloon na leen lii wala qad aataynaa joxoon nañu ñun yàlla banu Israil joxoon nañ leen alkitaaba tawra wal hukuma ak xatte ci tawra wa nubuwata joxoon nañ leen nubuwa amoon nañ ay ambiya comme Musa ak Haruna ak yooyu warsaqnaahum warsagaloon nañ leen mina tayyibaati ci way tey amoon nañ ay warsag yu lew yoo xam ne ñu ngi koy jëriñoo mu xaw yoon lool baax ci ñoom lool itam wa fadalnaahum gënaloon nañ leen alal aalamiina ci bindee fi seen jamono wa aataynaahum joxoon nañu leen itam bayyinaatin layu leer naññi minal amri ci seen mbiri diina joxoon nañ leen layu leer naññi ci seen mbiru diina mooy tawraa leeraloon na xàttey diina yu bari leeraloon na xalaal leeraloon na xaraam leeraloon na melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ne bu ñëwee nañ ko topp loolu mooy li am bañ leen joxee tawraa luy leeral
yàlla seen diina lépp nga ca la cay xalaal la cay xaraam lépp leeral na ko nañ caa géttéene nañ caa jaamu yàlla lépp tawra leeral na ko mu bokk ca lam leen leeral dikk ak sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wax leen nit ni muy mel wax leen ne bu dikkee nañ ko topp li amoon na ci tawra ñi gëmoon ko bu baax a baax fonkoon ko bu baax a baax ba bu ñu daan xare ji dañuy ñaan ci barke bi yonent bi ñu wax ne dana ñëw ci axiru zaman yal nañ gañe ña ñoo xeexat suñ ko defee rek dal de gañe ñoom banu Israil avant yonent bi di xoote biñ jàngee turam ci tawra daan nañ ko dimbandekoo ci seeni xare waaw bu ñuy xare jeeg ay noon ñaan yàlla ci barke bi yonent bi ñu wax ne dana ñëw ci axiru zaman yal nañ gañe ña ñooy xeexat bu ko defee yàlla dimbale leen ñu gañe ci barke bi yonent boobule yonent boobu moo dikk nag ñu weddi ko kon weddi gi fu mu tege yonent boobu moo dikk ñu weddi ko kon weddi gi fu mu tege mu ne fa maxtala foo huutee huñ de ci mbiru yonent bi illa min baadi ma jaahum dara gannaaw bu leen dikkalee alxel mu xam-xam bax yan ngir beew gu sos rek baynahum ci seen diggante léegi daal yonent bi feeñ na xam nañ ne kii la kañaan dal di juddu ak mën a tooñ rek tax ñu weddi soo rek la yonent bi dikk na xam nañ ne kii la kañaan juddu na ak beew rek tax ñu mën a tooñ waaye ñoo gën a xam ne kii lim leen a wax dëgg ndax xamoon nañ mu ne dikk na de xam nañ ne kii lañ jàngoon tawraat waaye nag kañaan moo juddu rek ak beew rek ñu dal di weddi fa maxtala foo huutee huñ de ci mbir yonent bi ilaa mi bari ma jaahum dara gannaaw bu leen dikkalee aleen mu xam-xam bax yan ngir beew baynam gu nekk seen diggante ñenn gëm ñii weddi waaye inna rabbaka naka sa borom yaqdi dana mu hàtte baynahum ci seen diggante yawmal qiyaamati ci keroog bi penci fii maa kaanu ci liñ nekkoon yaxtalifuuna di huutee fii ci moom waaye seen huutee bii ñu xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii dëggal ñii weddi yawmal qiyaama dana leer buñ jëlee ña dëggaloon texee leen jël ñu weddi woon texee di leen rek àtte bi jeex bu ñu àttee ñay dem àjjana dem àjjana ñay dem safara dem safara rek wax ji jeex loolu rek la wax ji jeex mais summa jaxalnaaka topp def nañ la nag yow Muhammad ala shariatin ciw yoon minal amri ci sa mbiru diina sa diina ji nag sharia lañ la ci xàllal bu xam ne ci nga ci war de tegee nag sa diina ji aw yoon lañ la ci xàllal bu xam ne ci nga ci war de tegee nag sa diina ji ab sharia lañ ko defal sharia boobu ci nga war de teg sa tànk summa jaxalnaaka topp def nañ la yow Muhammad ala shariatin ciw yoon minal amri ci mbiru diina wattabiha na nga topp sariya boobu de na nga ànd ak moom de ci sa wax ci sa jëf sa digganteeg sa borom sa mbiri bopp sa jëflanteeg jaam ñi yëpp daal na nga ànd ak sariya teg ci sa tànk de wala tattabiha bul topp ahwa alladina bànneexi ñi nga xam ne la ya'lamuuna xamuñu dara ñi xamul dara bay jaamu ku dul yàlla bëgg lu leen neex bu mu la tax a teggi sariya bi de innahum naka ñoom ñooñu dey lay yoxnoo duñu jañ an ka walis la say an dara minallahi ci mbugalam yàlla ñooñu kenn moo la ci fanqal mbugalam yàlla kon bu la ci kenn tax yàq sa diggante yàlla xitaab bi ci yonent bi la jëm xel dajul mukk nit dafa moyloo yàlla waaye nag umma bee ko moom kon ñun ñoo war a xam luñ mën a mayee ci suñ diina ak luñ jamanta mayee loolu moo ca nekk waaw ñun ñoo war a xam luñ mën a mayee ci suñ diina ak luñ jamanta mayee loolu moo ci nekk waaye yonent bi ku ne xamee du mooy yàlla waaye ñun nag ñoo war a xam luñ war a mayee ci suñ diina ak luñ ci warta mayee nag loolu nag ñun ñoo war a xam loolu ñun ñoo war a xam loolu dégg nga wala tattabi'u bul topp ahwa alladina bànneexi ñi nga xam ne la ya'lamuuna xamuñu dara bay jaamu ku dul yàlla innahum naka ñoom ñooñu la yuxnoo duñu jañal an ka ci yow say an dara minallahi ci mbugalam yàlla
wa inna zalimina naka way tooñi te muy xéefar yi ba'duhum lenn ci ñoom awliyaa ba'din way lënkoo yi lenn lañ ñoom ñu bon ñi mën nañoo takkatoo de waaye luñ takkatoo amuñ doole ndax ànduñoo ak yàlla amu ne ñu bon ñi mën nañoo takkatoo de ñoom xéefar yi bëgg a dooleel mbon waaye luñ takkatoo taxul ñi mënal la dara ndax ànduñoo ak yàlla wa inna zalimina naka way tooñ yi ba'duhum lenn ci ñoom awliyaa ba'din way méngoo lenn lañ ñu ngi takkatoo de ci sirku ñu ngi takkatoo de ci maasiya waaye taxul ñu am doole ndax ànduñoo ak yàlla wallahu yàlla waliyul muttaqin moo de aji méngoo yooyu ragal yàlla yi sama borom buy ànd ñi nga xam ne ñooy ñu ragal yàlla ñoo di aw ñooñam de waaye ñee ay awliyaawu seytaani rek lañ awliyaawu rahmaani kay taqwa mooy def seen mbir borom bi ne haada alquran ji basairu ay layu leer naññi la wala nga ne mandarkaale kay diina la li naasi ñaan nit ñi alquran ji dey lu nit ñi mën a xamee seen diina la de mën nañ cee xamee xatte yi ak lépp lu xam ne soxla nañ ko de waxu daan tey jub te itam luy gindi la wa rahmatun te yërmande te itam yërmande la li qawmin ñaan aw nit yoo xi noona ñu danañu hóolu dekk koo xam ne gëm na àllaaxira te da ko ba xel soo àndeeg alquran dana gindeeku de dana ànd ak yërmande yàlla ba ni àddinaam di jege noonu la àllaaxiraam di jege de noonu la mel de dégg nga haada alquran mii basairu ay mandargaale kaay la linnaasi ñaal nit ñi ay maalim la yoo xam ne nit ñi dañ ci xamee nu ñuy war a àtte woo waxu dan tey njub te itam tere la buy gindi nit wa rahmatun te yërmande te itam yërmande yàlla la li qawmin ñaan aw nit yoo xinoona ñuñ danañu hóolu dekk koo xam ne gëm na àllaaxira daal bàyyi xel mu jag bu tënkoo ci alquran dana gindeeku ba àllaaxiraam jag de ñoom musrikoona yi dafa bokk ci li ñuy wax gaa yi Muhammad yii dey lu ñu am àllaaxira ñoom ñun dañ ko fa xam ndax ëppale wuñ ñu dara fii ci àddina ëpp ñu xalal ëpp ñuy doom bu ñu waxee ñaan dañ dem àjjana ñii luñ xam ñoom dañ ko ñii luñ xam ñun dañ ko xam yéefar yi dafa am ñu doon wax loolu gaa yi Muhammad yi naan ñu am àjjana àllaaxira bu ñu fa demee ci ëppale wuñ ñu fi dara luñ xam foofu ñun dañ ko xam loolu alquran di tontu naa am hasiba ndax dafa jortu boob alladina ñi nga xam ne ijtarahu faggu nañu as-sayyi'aati ñaawteefi ñi nga xam ne lo bon rek ci lañ nekk te mooy weddi yàlla ak mooy yàlla dañoo foog adnañ alahum ba ñu defaat leen kalladina ñu mel ni ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yiw dañ foog ne ñoom dañ leen di xemale ak jullit ñi àllaaxira duñ leen xemale de duñ leen xemale de duñ leen xemale de duñ leen xemale de dégg nga sawaa'un aji xemoo la mahyaahum seen dundu wa maatuhum ak seen dee ñoom aw nit lañ ñoo xam ne perdal nañ fii ci àddina bu àllaaxira la ñoo yëg perdal gi nag dundu gi xamul njëriñ dee ga nof lay du ko topp moom mooy seen mbir de waaw aw nit lañ ñoo xam ne perdal nañ ci àddina bu àllaaxira la ñu yëg ne perdal nañ nag dundu gi xamul njëriñ dee gi nof lay du ko topp kon sawaawun aji xemoo la alayhim ci ñoom mahyaahum seen dundu ñoom wa maatuhum ak seen dee yëpp gis nga ko bu baax a baax noonu la demee de gis nga ko bu baax a baax waaye seen dund ñoom manta yem ak dund ak jullit seen dee ñoom manta yem ak dee ak jullit koo xam ne sa dund mooy yàlla ak bokkaale rekk la man ngaa yem ak koo xam ne dundam topp yàlla ak wéetal ko ñaari dund yi mën nañoo xem koo xam ne boo dee safara ngay dem mën naa yem ak koo xam ne bu dee àjjana lay dem bokkuñ de waaye ñoom nag seen dund ak seen dee yëpp a xem de gis nga ko bu baax a baax noonu daal la demee dégg nga borom bi neen saa bon na maa yeeg ku moon a seen àtte bi ak seen àtte bi awa di yoon waxuñu dëgg de xam nga ne moom muttaqoona yi ak fujjaar yi duñ leen xemale wa xalaqa bind na moom yàlla as-samaawaati asamaani juróom-ñaar
allahu yàlla wa xalaqa bind allahu yàlla asamawaati asamaani juróom-ñaar wal ard ak suufi juróom-ñaar bil xaqi ji dëgg yàlla moo bind asamaani bind suufi lépp nag dañ koo bind ci kaw hikma waaye amu ci lenn loo xam ne dañ koo bind ci fode lu mu ci mën a do rek dañ ci war a liggéeyee sa xel mi nga gisee ci qudratullah gisee ci wahdaniyatullah ayaat la yoo xam ne dafa la war a indil yaqin ci sa diggante ak sa borom wali tujji saa ndax loolu la wali tujji saa ak ngir na fayees kullu nafsin bépp bakkan bi maa ci li nga xam ne kasabat fàggu na ko indi na asamaan mu nekk ay ayaat ak suuf yi santaane ne jaamu ko tere na mooy ko bu ëllëgee kenn ku nekk lam fàggu dañ ko fay ka doon def lu baax kooku dañ ko fay lu baaxam la de ka doon def lu bon ñu fay ko lu bonam la de kon xéefar bi foog ne moog jullit ñooyem ci àllaaxira lim foog du dëgg de lim foog du dëgg de waytu ci saa ak ngir na fayees kul nafsin bépp bakkan bi maa ci li nga xam ne i kasabat fàggu na ko waxum te ñoom su boobaa layut la moo ne defu leen tooñ foofa amul tooñ de da xañ nit xasana boo xam ne def na ko amul foofa de da teg nit benn sëy abum deful amul foofa de ko def lu baax dañ la ko fay kuñ teg lu bon yaa ko liggéey loolu daal moo am àllaaxira mu ne afarayta solal ma rek waxal ma rek man ko xam ne ittaxada jàpp na ilaahahu yàlla hawaahu muy bànneexu bakkanam koo xam ne bànneexu bakkanam mooy yàlla jël aw doj xett ko ba mel noo xam ne neex na ci sa bakkan nga ne lii ngaa def yàlla de ko jaam koo xam ne foofu rek nga toll koo xam ne sa bànneexu bakkan mooy sa yàlla afarayta solal ma rek man ko xam ne ittaxada jàpp na ilaahu yàllaam hawaahu muy bànneexu bakkanam wa adallahu te réeral ko mooy sànk ko allahu yàlla ala ilmin ci xam bu bàyyee ko ci yàlla mu doon ko xam ne ba yàlla di xam ne ku réer lay do bu ko bindee bindagut ko mu doon ko xam ne ba ko yàlla bindagut la xamoon ne su ko bindee koo réer lay do ko xam ne noonu la mel waa dallahu réeral ko allahu yàlla ala ilmin ci xamam moom yàlla koo xam ne bànneexu bakkanam la def yàlla ba ko yàlla bindagut la xamoon ne kii buñ ko bindee fay réer waxatama mu tay ala samihi déggam mu xol déggam man da dégg dëgg nangu ko mukk manul loolu wa qalbihi ak xolam mu tay xolam mënuñ ko wax dëgg mu déggu ko wa jaala mu def ala basarihi ci gisam isawatan muuraay mu daldi muur ay bëtam li bët yi tegee xel mi di see liggéey koo mel nii foo nga ne dana jub xam nga ne du jub de koo mel nii foog nga ne dana gindeeku du gindeeku waa ji du gindeeku la àggali wax bañ ko aata seetlu ko baax a baax ndax kooku ayatat yi ku mel noonu foog nga ne mën naa gindeeku xam nga ne du gindeeku xam nga ne du gindeeku afarayta solal ma rek waxal ma rek man ko xam ne ittaxada jàpp na ilaahu boroomam hawaahu muy bànneexu bakkanam koo xam ne bànneexu bakkanam lay jaamu wa adallahu teréeral ko allahu yàlla ala ilmin ci kaw xamam koo xam ne ba ko yàlla bindagut la xamoon ne su ma ko bindee kóoréer lay do waxatama te mu tey ala samihi déggam koo xam ne nopp bi li muy dégg buy dëggit mënu ko nangu waqal bi ak xolam xol bi du settantal dara wa jaala mu def ala basarihi ci gisam isawatan muuraay li bët bi tegee du ci liggéey dara mënul gis yoonu njub kii ndax mën nay gindeeku mënul gindeeku waay fa man ana kan yahdi moo koy war a gindi ba mais badi laa gannaaw yàlla du gindeeku ana kan moo koy war a ginte yàlla réeral ko kan moo koy war a ginte yàlla réeral ko dañ ko seet rek fa man ana kan yahdi moo koy mën a gindi mais badi laa afalaa tadakkaroon du ngeen waar seet leen ko waay seet leen ko baax afalaa tadakkaroon du ngeen waar waaw seet leen ko waay kii mënul gindeeku waa ji mënul gindeeku
musrikoona yi ci seen weddi dekki ci lay wax ne waqaalu wax nañ de ñoom ñooñu di weddi dekki naan maahiya de dundu daal illaa xayaatuna ndare de suñ dundu adduniya bara jegeen ci jeex dundu daal dundu fii ci àddina rek la na mootu danañu dee wa naxyaate danañu dundu bañ xamagut nekkoon ay toqente ndox ay lumbi deret fañ deexoon gannaaw bu ñu defalee rooxu ñu dundu dundu googu na suñ ci paree jeex man naa am loolu mooy maanaam na mootu wa naxyaat dee mooy njëkk dundu dikk bu dundu dikkee nag bu dee dikkaatee jeexam ñoom daal loolu mooy seen jëf daal noonu daal lañ ko gisee wala na mootu danañu dee wanax yaa te dinañu dund nit ki day dee bàyyi fi ay doomam mel ni kon mu ngi dund ba léegi rek léegi daal ñeen ay dee ñii di dund rek ay nit dañu nekk di dund ba ca kanam ñu dee ñeneen dikk rek ba maa yëfli ko naa du ñu xaalaat nag illa dër ndara romb ak jamono léegi nag jamono mooy dox ba ca kanam rek ñu jeexal ñeneen dikk ñooñu buñ jeexalee ñeneen dikk waaye affaire àllaxira moom kooku daal wax la rek mu ne loolu la xéefar yi wax wa qaalu wax nañu ne maa hiya de dund daal illaa xayaatuna ndare de suñ dund adduniya bara jegeen ci yax dund àddina bi rek la na mootu danañ dee wa nax yaa te danañu dund léegi daal aw nit dañoo dikk bu ñu deexee ñeneen dikkaat ba maa yuhlikunaa du ñu xalak nag ila dahru ndar romb ak jamono léegi nag dafa am diir buñ fi war a am rek ku àllam jeex rek mu dem loolu lañ wax de borom bi ne maa lahum ñahalul leen bi zalika wa maa lahum ñahalul leen bi zalika ci loolu ñu wax min hel min benn xam-xam li ñu wax ne dekki xamu teguñ ko ci kaw xam li ñu wax ne jamono moo fee des ku jël sa wàll na dem waaye du mos a jeex teguñ ko ci benn xam-xam in hum déen ñoom illa yadunnuun dara danañu jot rek dañooy foog de waxee ci kaw foog rek waaye du dañuy sukkandiku ci dalil aqli yi wala boobu dañuy sukkandiku ci dalil same yi déedéet wala dañuy sukkandiku ci musaahada yëpp amu ci duut fañ gis mu leer ñi wax duut yonent fa leen wax ñu sukkandiku duut xel mu rafet moo gis ñu sukkandiku waaye foog kees rek ay dunoon kaatiba daal ci la ñuy sukkandiku di wax li ñuy wax rek ay fenn kees rek ci la ñuy sukkandiku di wax rek way saa tut la bu jàngee fee alayhim ci ñoom ayaatuna suñuy aaya suñ jàngee ci ñoom alquran muy tegtale suñ meloy mat yi bayyinaatin bi mu di way leer ñu ngi ayaat yu leer maa kaana du nekk hujjatahum de seen lay duñ def dara muy seen dox tontu daal ilaan xaaloo dara seen wax dañ naan yiitoo dikkee leen bi aba ina suñuy baay in kuntum bu ngeen nekkee saadiqina de way dëggal dañ naan su fekkee dekki dëgg la dekkalal leen ñu xusay su fekkee dekki dëgg la dekkalal leen ñu Abdullah ibnu Judaan dekkalal ñu diw sàngam ñoom daal bu ñu wi di dekki loolu rek daal mooy seen sa suwaay ci lay wa iza tutla bu jàngee fee alayhim ci ñoom ayatuna suñuy aaya mooy suñ alquran ji de teg la suñ kattan ak suñ mën a dekkal suñ ko jàngee ñoom ñu dégg ko bayyinaat mbiruñ de way leer ñu nekk ayaat yu leer maa kaana du nekk hujjatahum de seen lay ñoom daal duñ def dara muy seen lay illaa an qaalu ndara seen wax jëñu naan mooy lisim kaana waaye dañ ko takk ak illaa moo tax mu mujj lu mooy seen wax jëñu naan yiitoo dikkee leen bi aba ina suñuy baay in kuntum bu ngeen nekkee saadiqina de way dëggal loolu dee la ñuy wax waaye qul wax leen ne allahu yàlla yuhyikum moo leen ne dundal da ngeen nekk ay toqenti ndox nekk ci seeni jëmmi baay bàyyi ko jëm ci seeni jëmmi ndey yàlla moo leen defalee dund ci seen ruhumi ndey ya su ma yumitukum topp mu rey leen su ngeen dikkee fii ci àddina ku ci dund ba fanam jeex mu dee yàllay ko ko rey su ma yeñ ma wakum topp dana leen dajale ila yawmal qiyaamati jëm ci hisaabu yawmal qiyaama buñ nammee yawmal qiyaama mu dekki leen dajale leen hisaab leen loolu mooy li ci nekk su ma yeñ ma wakum topp dana leen dajale ila yawmal qiyaamati jëm ci hisaabu yawmal qiyaama ila hisaabu yawmal qiyaamati wala su ma yeñ ma
yajma'ukum topp dana leen dajale ilaa yawmil qiyaamati ci yawmul qiyaam ilaa gi nekk am maanaam fii nekk zarfu laa rayba de sikk fii da nekk ci yawmal qiyaama affaire yawmal qiyaama amul benn sikk lu leer a leer la moom ku ci am sikk la la tax a sikk ci yow la nekk waaye mbiru bis penc amul sikk mbiru bis penc lañ ne amul sikk waaye waxuñu ne nit ñi amuñu sikk kon ku ci am lu muy sikk la ko tax a sikk ca moom la nekk loola buy jaxlu moom moo di jaahil rek te loo ko bu baax a baax loola buy kufru moom mooy kaafir rek loola buy xasadu moom mooy xasud bi rek ba nga àgg ku ci sikk dara daal la war a sikk ga ci yow mi sikk la nekk waaye bis penc amul sikk walakin aksara naas waaye li fi nekk li hëpp ci nit ñi ñu naan iitoo bi aba ina ak ñi demee ni ñoom la ya'lamuuna xamuñu mbiri bis penc walillahi ñaan na yàlla nag mulku samawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar wala di ak suufi juróom-ñaar yàlla nag mooy buur ci asamaan yi mooy buur ci suuf yi lépp rek moo ko bind lépp itam moom lañ day jaamu wa yawma taqumu saatu wa yawma taqumu ca bis baa dana taxaw a saatu bis penc mu ne keroog bis penc mu badalal ne yawma idin bisu keroog bis penc bisu keroog laa wax yawma idin badal la ci yawma taqumu yaxsaru dana perta al mubtiloona ñi nekkoon ci neen mu ne bis penc bisu keroog képp ku nekkoon ci baatil da nga perta maanaam sa perta mooy fisee foofa waaye baatil moom ba nga ca duggee nekk ci àddina it yaa ngi perte woon rek waaw boobu yaa ngi perte woon rek waaye ka dem safaral foofu la xamee pertaam foofu la ñëpp janoo ak pertaam waaye perte gi moom fii ci àddina lañ ko defee woon xanaa dafa leeree foofa rek wa yawma taqumu te bis ba dana taxaw a saatu bis penci yawma isin ci bisu keroog yaxsaru dana perta al mubtiloona way yàq yi xéefar yi nekk ci baatil ñu déglu noonu dëkkat bi watara da nga gis ci bis boobu kulla ummatin bépp xeet jaasiyatan ñu dewey góor mu ne bis penc bu dikkee xeet wu mën a doon dañ dajee ci benn barab ñoom ñëpp ay sukk kenn du yëngatu mu ne bu xawee bis penc loolu dana am de xeet wu mën a doon dañ dajee ñëpp sukk kenn du yëngatu watara da nga gis kulla ummatin bépp xeet jaasiyatan ñu dewey sukk ci seeni hoom wala ñu dewey dajee kullu ummatin bépp xeet tudhaa def na ko xoo ila kitaabiha jëm ci téere jëfam kum mën a doon ñu xoo ko pour jox ko téereem bi nga xam ne lim doon liggéey ci àddina moom lañ ca bind bu dee lu baax noonu la bu dee leneen noonu la bu dee joxe nu teraanga noonu la buy joxe neneen noonu la ñu ne leen nag al yawma ci tey nag tuji saw na def na leen fay maa fay ak li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloon na di ko jëf ñu ne leen léegi nag liggéey moom wéy na réglé ak fay daal moo fi nekk waaw ñu ne liggéey moom wéy na moom daal réglé ak fay rek moo fi nekk bis pen ci buñ ci àggee loolu la ñuy wax ñëpp liggéey moom wéy na ku wut doon dara doo ko wutati naa réglé ak fay rek moo def réglé ak fay rek moo def loolu lañ leen di wax liggéey moom wéy na réglé ak fay rek moo def mooy loolu lañ leen di wax kullu ummatin bépp xeet tudhaa def na ko xoo ila kitaabiha jëm ci téeréb ay jëfam te dañ leen wax ne al yawma ci tey tuji saw na def na leen fay maa li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloon na di ko jëf haada lii kitaabuna mooy suñu téere
téere yi leen daan bindal ci àddina ay malaaka toppoon ko de ko bind téere yaa ngi nii tey yantiqu dana tudd aleykum ci yéen bil xaqi ci dëgg kum ci mën a doon lam fekk ci téereem na xam ne moo ko liggéey bu dee lu ko bégloo noonu la bu dee lu ko jaaxal itam noonu la inna naka ñun yàlla ku naa nekkoon nañ na tansixu di saxal di bind maa li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaluuna di ko jëf li ngeen doon jëf dañ ko doon bind dafa am ñu ne nasku buñ ko waxee dara fay nekk dafay am luñ bind ba àggal nga dem de ko sotti foofu la nasku nekk nasku fu dara nekk lañ koy def kon mel na ni mbiri nit ñi lépp lu ñuy bind ci lawhul mahfuuzi la léegi nag malaaka mi nga xam ne nag man li ñu bind ci lawhul mahfuuzi suñ toppee nit ki bind ko ba àggal bind jëfam dañuy gaaral liñ bind ak la ca lawhul mahfuuz lu ci xam ne indiwul tiyaabu indiwul bakkaat ñi dindi ko mu des nag li indi tiyaabu li indi bakkaat mën naa xam gaaral gi ñuy gaaral liñ bind ci biñ toppee nit ki ca lañ saxal ci lawhul mahfuuz moo tax ne nastansiixu waaye nasxu moom fu dara sax lay gën di am xamu seen lu ngeen ko dëgg-dëgg loo xamagut ñi bind ko li ko war nasxu waaye luñ bind ba àggal nga de ko toxal nag la ñu war nasxu inaa naka ñun kun naa nekkoon nañ na tansixu di sotti di saxal maa li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaluuna di ko jëf léegi nag jëf yi mën naa doon lu baax mën naa doon lu demee neneen lum ci mën a doon ak natiijaam am na loolu dana am natiija hasana am na loolu dana am natiija sayyi'a loolu moom la borom bii fasale nee na fa amma alladina daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo te ñu jëf asalihaati jëf yu xiiw ñi nga xam ne dañoo boole woon al iman al amalu saalih ñooñu de fa yudxiluhum dana leen tabbal rabbuhum seen borom bi rahmatihi ci yërmandeem ñooñu de àjjana lañ leen a dugal dañ ko tuddee rahmatullahi ndax mooy barabu rahma kon tuddee mbir tuddee barab la ca dëkk la àjjana lañ tuddee rahma ndax mooy barabu rahma mooy tuddee barab la ca dëkk la kon majaas mursal la dañ leen dugal àjjana daalika loolu nag dugg àjjana mi nga xam ne mahal karamatillahi la dugg àjjana mi nga xam ne mahal rahmatullahi la moom alfasu mooy texe almubin gu raaji bir mooy texe gu fisa fis wa amma alladina daal ñi nga xam ne kafaroo xéefër nañ waaye bu dee ñi xéefër nag dajeeg yàlla nekk ay xéefër ñooñu dañ leen di wax ne afalam takun xanaa nekkuloon ayati samay aya tut laa defi ko jàng aleykum ci yéen fastakbartum ngeen reylu bañ koo gëm yéen dama xeebaloon samay yonent jox leen ay aya ñu jàng ko ngeen dégg ko reylu hëppale seen bopp gëm yonent yooyu wa kuntum ngeen nekk xaw man di aw nit mu ñu ne da way jeng doxu leen dara lu mooy xéefër dund ci caaxaan yooyu ba dee tey ngeen taxaw ci sama kanam mu ne ñu de xéefër loolu leen yàlla di wax afalam takun xanaa nekkuloon ayaati samay aya tut laa defi ko jàng aleykum ci yéen doxe baloon naa samay yonent joxoon leen samay aya jàngoon nañ ko ngeen dégg fastakbartum ngeen rëylu waaye ngeen hëppale seen bopp gëm yonent yooyu wa kuntum ngeen nekk xaw man di aw nit mu limi nañu da way jeng doxu leen dara lu mooy xéefër léegi nag kon fa yéefaree jëm te mooy safara booba ngeen jëm rek booba ngeen jëm wa idaa qiila bu waxee see ngeen nekk ci àddina buñ leen waxee ne inna waadallahi naka dëxalab yàlla xaqun aji saxla wa saahatu bis penci laa rayba de sikk fii haa da ca nekk saa su ab yonent waxee ne dekki dana xam saa suñu waxee bis penci dana ñëw ngeen wax xultum ngeen wax yéen ne ñun de maa nadri xamuñu maa saahatu muy bis penci ñu de xamuñ mbir bis penci waxuñuy waxam xamuñ ca xam-xam inna dunnu den ñuy jottu daal illa dan na ndare jot lu ñàkk solo xam naa ñu ngi koy sol ci suñuy nopp waaye jot lu dëgër sax amuñu ko ci wa maanaam du den ñun daal du mu seqi ni ne ñu hóolu ne dana dikk loolu ngeen daan tootu buñ leen waxaat bis bi ci dana ñëw ma luy loolu ñu daal ñu ngi ko teg ci suñuy nopp waaye daanaka foog bu dëgër sax daal xawuñu ko ci mën a am mënuñu koo gëm loolu ngeen daan tontu seen yonent yi leen daan wax dekki dana am loolu ngeen daan tontu seen yonent yi leen daan
wax alaxira dana ñëw way daa xiila bu waxee see buñ leen waxee ne inna waadallahi naka dëhalu yàlla xaqun aji sax la te mooy dekki wa saatu bis penc laa rey ba de sikk fiyaa da ca nekk bis penc dana ñëw saa suñ leen waxee loolu rek xultum ngeen wax ne maanadri ñun xamuñu maana a saatu mooy bis penc ñun xamuñu bis penc waay inna dunnu den ñuy jortu illa zanna ndara jortu lu ñàkk solo rek nakere bi xam nga pour taxiir la ba maanaam nu den ñun du mu teqini ne ñu de way hóolu ne alaxira dana di loolu lañ leen wax lii ngeen nekk woon ci àddina kon safara ngeen a des wa badaa feeñ nag lahum ñaar leen sayi atuma fay ak ñaawtee fi li nga xam ne ameloo jëf nañu ko subaana lu bon lañ doon def nag ñu jox leen fay ga te mooy yóbbu leen safara waxaaqa dal di wàcc bihim ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yetasiwoona di yejji bihi ci moom mbugalam yàlla mañ leen doon ragalloo ñi def ko muy ay ree teer seen kaw kenn du leen ko fegal wakiila waxeef leen ne leen subaa dañ leen wax ne al yawma tay de ci tay de nan saakum dañ leen a ba safara mel ni ku leen fàtte de tay de moom safara moom fa ngeen a faree rek da ngeen a mel ni kuñ fàtte de al yawma ci tay de nan saakum dañ leen ba safara mel ni ku leen fàtte de safara de ngeen a nekk kenn du leen génne ku ci dara ngeen mel ni kuñ fàtte kama nasiitum ni ngeen fàttee woon liqaa yawmikum dajeeg seen bis asa bii ne seen yoon nekkadee woon ci àllaxira daal ba waajaloon ne bis penji buñ leen dugalee safara noonu lañ leen fa baxee yoonu kenn dootu nekkati ci yéen dafa mel dañ la fàtte ba mu waakum seen dox seen saxuwaay an naaru safara la safara daal ngeen di dem wa maa lakum ñaadul leen min nasirin yenn wuy dimbale ku leen a mën a fanqan bugalam safara nag amu leen saarikum seen loolu nag mooy dugal gi leen dugal safara bàyyi leen fa mel ni ku leen fàtte mu ngi sawawa bi ànd kum ci naka yéen ci taxatum jàpp ngeen ayatullahi ay sama borom yi usu an muy lu ñuy yéjji damaa xebal sama ndaw mu dikk jàng sama téere li mu wax ngeen def ko muy ay reetaan waxarat kum nax leen alxayaatu dund adduniya badaa jegeen ci jeex ngeen naxu ci àllaaxira ba ne dekki xamut xisaab xamut bis pen ci xamut loolu ngeen façon wala yow ma ci tey nag la yuxrajuuna déefu leen génne ñoom ñooñu de min haa tukkee safara buñ xasee ba ne ci mëlëm nag xamutul génn de wala hum te deen ñoom yu tante boo ne déefi leen may gërëm loo de may leen ñuy ngantulu pour ne yàlla gërëm seen tuub loolu duñ ko amati de wala hum te deen ñoom yu tante boo ne déefi leen may ñi gërëm loo de mooy nii lay demee falillah ñaan na yàlla alhamdu cant mooy asanaul jamil ne ñu ngi koy sant ci matal gi muy matal dëxalam ci musaddiqoona yi ak mukaddiboona yi rabbi samawati kii borom bi ndeefi wa rabbil ardi te rabbi samawati kii borom asmaani juróom-ñaar wa rabbil ardi tey borom suusi rabbil alamin kii borom bi ndeefi walahu moom la ñaal al kibriya u màgg ci samawati ci asmaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar kenn warul xëccoo moom kibriya moom moo ko jagoo kenn warul xëccoo moom adama moom mooy ki ko jagoo woom yàlla al aziz moo daa ji not ci nguuram al hakim moo daa ñëw ci tëralinam su ko defee saar boobu jeexana